أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره بمقدار عظيم. وبعد، أيها السيدة والسادة المستمعون والمستمعات الحاضرون معنا والحاضرات، نحييكم كل منكم باسمه ولقبه ونقول لكم مرحبا يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم منازل طيبات تحية من بوأها السلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu delluwaat beneen yoon ci kàttanal yàlla suñu jotaayu tafsirul Quran. di nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, rawatina ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci biir jàkka ji. di jiital ci nuyu boobu suñu bàyyi oustaz Aboubacar Ba, mu jël nuyu ba joxal ñu ko mboolem góor ñi ci biir jàkka ji. di jël nuyu jigéen ñi di ko jox Adja Dibor mu joxal ñu ko soxna yi. di nuyu ba tey tamit site internet yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun, bu si mel ni Sope Farokh TV, seen kilifa Seydi Mamadou Mokhtar Cissé, ak bureau Sonko TV bi, ak groupe WhatsApp yi Sonko TV numéro 1 bu Sanal Arifin, ahbabu Cheikh Aji Abdallah alu Dar Cheikh Souleymane Ndiéguène, daayiratul Mukhlisina wal Mukhlisat, ànd defar Karamat Dramé. groupe yooyu yëpp ñu ngi leen di jagleel na yow ñoom tamit, ak ñi nga xamante ni ñu ngi toog ci biti dañuy déglu te mën nañoo yegg si jàkk ji. kenn ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog, sukk suñuy bëtu om, tàllal suñuy loxo, nuyu la nuyu bu sell, ñaanal la jàmm ak tawféex. boo ko defee mu mel ni démb ñu ngi yemoon ci jeexantalu Hizbu wa ma anzalna. ñu war a commencé tey ci fanabasnaahu bil araa'i wa huwa saqiim. yaakaar naa ne fanabasnaahu bil araa'i ñu ngi wax ci yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam, ba léegi xisaab jeexagul, moom la ñuy continuer. mooy yonent bi nga xamante ne yàlla waxoon na ko xool say nit mu woote lu yàgg, ñu lànk bañ na duñ ko gëm, ba gannaaw gi mu daal di mer ñaanal leen yàlla ne leen yàlla dana wàcc ci yéen mbugal fi ñetti fan. yàlla daf moom mu ne dafay gàddaay balaa mbugal du ko fekk. ba mu demee dugg ci biir gaal gi commencé di bëgg a daanu. ñu ne lii de su amoon rek xamal ne am na ku nekk ci gaal gi koo xamante ni dafay tukki moo xam tukki mooy yàlla la. benn mu nekk jàmm buy daw sanga, wala mu nekk ay sàcc boo xamante ni sàcc moom moo ko tax a dugg ci tukkee. nañ leen wantale bant yi, kum dal rek ñu xam ne yow la. ñu wantale bant ni ba muy ñetti yoon yi mu dal ci kaw yonent yàlla Yunus. fa tabaarakallaahu mujj gi Yunus gàcceen koy bëgg a rey, mu sànni boppam, da nga ko isaabaqa ilal fulki masuul, mu sànni boppam ci géej gi nag daal di plonge rek sànjaafu géej gi. ba muy plonge sànjaafu géej gi rek yàlla wan na yónni benn jën na ko wannal na ko. jën daal di koy wan, beneen ñu jën ñëwaat wan na ko, jën woowu beneen jën daal di ñëwaat wan ko. dañ ko nee nag yonent yàlla Yunus ñaata fan la def ci biir jën wi, loolu xilaaf na ci borom xam-xam yi, wute am na ci borom xam-xam yi ñu ne daf na fa ñetti fan. da nga ko am na ci borom xam-xam yi ñoo xamante ni dañ ne daf na fa juróom-ñaari fan. am na ci ñoo xam dañ ne daf na fa ñaar fukki fan. am na ci ñoo xamante dañ ne daf na fa ñeent fukki fan. am ñu ne déedéet yàggul fa sax. waaw loolu si suba gi la rek ngoon gi mu daal di génn, kon suba ngoon ko sax la fa am. kon ala kulli alim lam fa am yàlla moom moo ko xam. xilaaf am na ci borom xam-xam yi. ba mu fa amee la fay am nag yàlla
daal di wax jën wi na ko goqil ma ko waaw gannaaw bi nga xamante ni yonentu yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam sàbbal na ci biir jën wi di wax ne laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin waaw ba mu waxee loo rek yàlla wax jën nag acca waaw goqil ma ko jën wi daal di koy goq moom lay alxuraan di nettali naan fanabasnaahu ñu sànni ko bil araa'i ci tefes ga ba ko jën goqee sànni ko ci tefes géej ga woowu moom saqim muy aji feebar ba ko jënd goqee sànni na ko ci biir tefes géej yoo dégg nga ko Yunus daal di génn ba mu génnee nag yaram wi yëpp daal di yàqu yaram wi yëpp daal di ñor gis nga biir nu mu tàngee nga nekk ci moo lay xamal ne kon ba du wax ci yow yaram wi yëpp daal di ñor mu mel ne cuuj boo xamante ni dafa judd bees ni muy tooyee bu ko ndey ji toccee bees ci nen bi gis na ni muy tooyee mooy loo Yunus ba ko jënd sànnee si tefes géej gi mu ne noonu la meloon dafa mel ne comme cuuj yi nga xamoon dafa judd bees su ko defee nag kon woowu saqim mu mel ni saqim waaw woowu moom saqim mu yàgg feebar ba nga xamante ni loolu am na nag yàlla daal di koy saxalal benn garab goo xamante ni danga ko min yàqatiin garab goo xamante ni nee na ci yàqatiin ci la bàyyi ko yàqatiin nag buñ ko waxee da nga ko ñu ne garab la ci garabu aljana yi comme ni nga jàngee saqum da nga ko mu nekk garab te ci garabu safara yi ni nga ko doon jàngee dem ñu ne yàqi ni garab la turu garab la ci garab yi nga xamante ni ñooy garabu aljana yi su ko defee nag boroom xam-xam yi wax nañ ne am na ay xayawaanaat yoo xamante ni yàlla dana leen dugal aljana bokk na ci xayawaanaat yooyu jën wi nga xamante ni moo wanoon yonent yàlla Yunus jën woowu ci jën aljana yi ci la bokk dana dugg aljana donte mala yi duñ dugg aljana waaye mala yooyu ñoom danañ dugg aljana bokk na ci buraax bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itamit dana dugg aljana da nga ko bokk na ci xar mi nga xamante ni moom lañ jote woon Ismaël bañ koy rendi da nga ko sunna daldi ci jaaree muy tabaski xar mooma noonu bokk na ci mala yi nga xamante ni danañ dugg aljana yëkk nag li nga xamante ni moom la Ibrahim gànnale woon malaaka yi bañ ñëwee seet si ko mu yaakaar na ay mbir lañ mu daal di dem ci gétt ak baayam nga jël fa benn yëkk nag rayal ko malaaka yi ñu ne ko ñun ay malaaka lañ duñ lekk duñ naan yëkk nag woowu noonu bokk na ci mala yi nga xam ne dañ dugg àjjana bokk na ci jënu yonent yàlla Yunus bi ñuy jàng moom itam bokk na ci yi nga xamante ne dana dugg àjjana ak jën yi nga xamante ni moom la Moussa dafoon sërica ba muy ànd ak Xudar ca ndox ma ñu jàppoon benn jën mu Xudar da ko téye ko suñ demee ba xiif daal di koy jël daal di koy lekk jën woowu noonu nga xam ne moom la yonent yàlla Moussa jëloon ba muy ànd ak Xudar jën woowu noonu ba tey ne nañ bokk na ci li nga xamante ni moom mooy kii mala yi war a dugg aljana bokk na ci mala yi war a dugg aljana ba tey tamit naaqatu saalix mooy gërëm ak yonent yàlla saalix ga bokk na ci mala yi war a dugg aljana bokk na ci mala yi war a dugg aljana ba tey xuduudu Suleymaan ak nam ba waaw xuduud bi nga xamante ni moom la Suleymaan da nga ko doon wax ak nam la bi nga xamante ni ñoo doon wax naan yaa ayyuhan naas udxuluu masaakinakum nam la boobu nga xamante ni moom la Suleymaan doon wax ak xuduud da nga ko bay wax naan fa qaala maa liya laa aral xuduuda am kaana minal xaa'ibiina xuduud boobu ak nam la boobu ñoom ñëpp bokk na ci mala yi nga xam ne ñoo war a dugg aljana kon mala yi nga xamante ni ñoom lañ jàng yépp hadis sax na ñoom ne donte nga xamante ni mala yi dañ dugg aljana waaye ñoom yàlla teral na leen dugg aljana ngir lan yonent yi nga xamante ni ñoom lañ àndal su ko defee nag moom lay wax naan waan bar naa ñu saxal xaala yi ci Yunus sajaratan garab min yàqatin ni mu bàyyi ko ci yàqatin nee naa la garab la bu nekk aljana comme saqum bu nekkee safara mu ne ba nga xamante ni jën wa sànni na ko ca li nga xamante ni mooy tefes géej gi yàlla nee na ma yónni benn garab goo xamante ni mu nga bàyyi ko ci biir aljana ñu koy tuddee garabu yàqatin moo ñëw daal di sax ci tefes géej gi garab la goo xamante ni moom weñ du ko jege yoo du ko jege lépp loo xamante ni mara la bu ko jegee da ngay boo ko jegee da ngay dee te booba Yunus yaram wi mel na noo xamante ni su nekkee ci place boo xamante ni weñ dana ko laal rek yaram wi dafay yàqu dafay nëpp yàlla jël garab yu yàqati na daal di koy sécurité mu daal di ñëw sax ci peggam law moom saxee ci peggam daal di law loo doy di Yunus daal di nekk ci biir li nga xamante ni moom mooy yàqatin bi
mu daal di koy mbaaral su bëggee lekk daal di tagg ci meñu di lekk su bëggee naan daal di xar doom bi jël ndox mi daal di koy naan noonu la fa nekkee ba yàlla dogal nag fi mu toll ni mu daal di wér ba mu wéree rek nee na yonent yàlla Yunus dafa xëy benn bis yor muy nelaw rek di nelaw ba si keroog rek mu yeewu ba mu yeewoo rek gis garab bi wow koŋ yàqatin bi wow koŋ mu daal di tiit Yunus yàlla daal di koy wax yu saasa ne ko Yunus yow yaa ngi nekk si jéeri ji di tiit ngir yàqatin bi la am keroog nga ciy lekk di ci naan yow nga fekk moo tax ngay tiit xanaa da ngaa fàtte ba nga nekkee ci biir jën wax foofu kay moo gënoon garab ba nga nekkee ci biir jën ma bàyyi la fa deewoo nekk sa sago bay sàbbal naan laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin yoonu sa nga ànd sa xel ku nekk ci biir jën biir géej doyut biir jën doyut amoo looy tiit amoo looy ragal nga ñëw ba ci tefes gi dégg nga ko xëy leneen am dimbalee ba tax nga mën a dund nga xëy fekk mu wow nga loolu tax ngay tiit Yunus te nga ànd sa xel su ko defee nag kon yonentu yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam noonu su ko defee yàlla yónniwaat ko na ko delluwaatal ci dëkk ba waa dëkk ba da nga leen ñaanaloon ne leen nañ ala ko feeg ñetti fan waa dëkk ba ala ko ñu de gannaaw gi tuub nañ lu tolloog téeméeri junni nit ci ay mbindeef delluwaatal ci dëkk ba yonentu yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam daal di delluwaat ci dëkk ba xooleen ñoom ñëpp ñu daal di koy topp kon Yunus alayhi salaatu wasalaam moom da nga ko mbiram foofu la mujj su ko defee nag moom la alquran di wax naan wa arsalnaa ñu yónni Yunus da nga ko ilaa mi'ati alfin jëm ci téeméeri junne aw yasiiduuna wala ñu ko ñu yónnaan ko nag acca delluwaatal ci dëkk ba boo demee da nga fa fekk téeméeri junne nit wala lu ëpp téeméeri junne nit am ci ulamaa yi dañ ne téeméeri junne la ak ñaar fukk ñi ne dee téeméeri junne la ak fanweer ñi ne déedéet téeméeri junne la ak juróom-ñaar fukk ñoom xilaaf rek mooy seen mbir ñoom loo wax rek ñoom dañ ci xilaaf yàlla daal en tout cas waxum noonu toll nee na daal mën na téeméeri junne aw yeesu doon wala mu ëpp ko waaye ñoom andi nañ fi xilaaf wax na nangam la lu ko nag xew yàlla xam mbooloo ma fa amoon ñu gëm Yunus fa mataanaahum yàlla nee na ma bànneexal leen bàyyi leen fa ilaa hiinin ba waxtu ma bàyyi leen fa ñuy dund boo ko ànd ak Yunus dund ba seen waxtu daal di jot dégg nga ko man yónni ma dégg nga ko ma daal di jël seen bakkan ñu daal di fay yem kon yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam mu ngi noonu fa amanu su ko defee nee na ñu daal di gëm ki nga xamante ni mooy Yunus ba mataanaahum yàlla nee na ma xewalal leen mooy ma bàyyi leen fa ñuy dund ilaa ay nin jëm ba waxtu moo tax dañ ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba nga xamante ni bàyyi ko na Taayfa daal di demoon seeti ay nijaayam fekk boobu yëf yi métti na lool àndoon ak yaayam yoonu njëkk demoon seeti ay nijaayam ba yëf yi métti mu nag xaaral ma daw dem Taayfa samay nijaay làq ju leen xëy na ñoom dañ ma dimbale ba mu demee waa Taayfa daal di koy boole gune yi ak dof yi ak xaj yi di bëw gune yi di sànni xeer da nga ko dof yi gune yi di reetaan dof yi di sànni xeer yi ñu koy jam ba tànk wi commencé di nàcc ak ñaari ndëppam commencé di nàcc ba génne deret fekk boobu ànd ak benn saaba loolu Zayd ibn Harisata moom rek la àndaloon da nga ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nañ jam nañ ko ba mu xëm ci kaw Zayd ibn Harisata Zayd ba nga xamante ni ñu ngi sànni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ñëw daal di firi bu boom taxaw ci kaw yonent bi kanam yonent bi buñ sànnee xeeru dal ci kawam sànni nañ Zayd xeer yi di ko dal ba Zayd xam na ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax saaba yi kenn ñoom joxe bakkan jotee dañuy joxe bakkan de koo xamante ni yaa ngi ànd ak moom ñu koy lor nga ne xaaral nga war a xool xaaral ma jéem a rawale ko waaye dafa moom buñ sànni yonent bi alayhi salaatu salaam day yor balaa xeeru di yegsi daw na ñëw baare ko mu dal si kaw bu dee càmmoñ la daw na ñëw baare ko mu ne xeer ñëw di si kaw dañ ko jama ba moom dafa mujj xam ci kaw yonent bi alayhi salaatu salaam yonent bi ndëgg yi mu ngi nàcc ngir dara ju bari ba loolu amee yàlla yónnee benn malaaka mi daal di ñëw ne ko man maay malaaka mi nga xamante ni man la yàlla jox wàllu doj yàlla nee na bu la neexee nga digal ma léegi ma boolante ñaari doj yii nga xamante ni ñoo seq dëkk bi tappe ko seen diggante nag leen ñu dee benn yoon yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko déedéet lu mu wax
daf na ko allahumma ihdi qawmi fa innahum la ya'lamun yow yàlla jubalal samay nit dañoo xamul rek waaye suñu xamoon konoon duñu ma def lu ñu may def yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la wax moo lay xamal daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam si yeneen yonent yi xoolal ñee kenn looru leen kenn dafa leen dara dañoo am jékki-jékki xoote kenn ñu lànk bañ ne duñ leen gëm rek ñu taxaw rek daal di ñaan yàlla na yàlla na wàcce mbugal kii ñu jàpp ko loor ko jam ko ba kii ànd xam ne ci kawam tànk yaa ngi nàcc malaaka ñëw na ko sa borom nee na nga digal ma tappee doji seen kaw ñu dee benn yoon lu mu wax mooy allahumma ihdi qawmi fa innahum qawmun laa ya'lamuun dañ ma xamut suñ ma xamoon konoon duñ ma toroxal ba loolu amee yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di génn ak Sayd dem ba yegg ci benn place boo xamante ni tool dër la benn jardin la woon tool jardin boobu nag Ali Abdou Yalil ñooy ñu ko moomoon Ali Abdou Yalil ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko moomoon ba nga xamante ni loolu am na ay xale yoo xamante ni ñoom ay jaam lañ ñu nekkoon ci biir jardin bi ñoom lañ naam roose loolu mooy seen liggéey seen yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu toog ci ron garab gi ak Sayd ibn Harisata ñu am ñu wite ci ñoom ñu ne xaaral di dagg ci meññe bi dem yóbbul leen ak ndësiti mburu mi nga xam ne moo ko desoon ñu baal leen ñu daal di jël ndësit mburu mi dagg lenn ci meññe bi daal dee ñëw ba ñëwee daal di koy jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ko ñun kat dañuy seen nga toog fii rek ñu xam ne da ngaa xiif da ngaa bëgg a lekk fekk desaloon nañu mburu ñu jël mburu bi ak lenn ci meññe bi wi ñuy bay ci tool yi ñun nañ la ko ëndil nga daal di lekk bañ ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi daal di jël na bismillah xale yi daal di téye seen gémmiñ na bismillah suuf si nga xamante ni suufi jaay lay la kenn xamul fi yàlla nit ñu fi naan suuf naan bismillah na wax ko na ko yow yaay kan ak allahu gi ngay tudd kan mooy allahu bu naan bismillah yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen yéen yéenay ñan ñu ne ko ñun ñu nga bàyyi ko niinuwaa fa lañ bàyyi ko tool bi suñ tool suñ jaatige moo ko moom dañ fiy ñëw bépp set yenn fi birose ba ngoon jot bu ko defee ñu daal ñibbaat yonent bi ne leen niinuwaa sama dëkkam mbokk ma Yunus ñu ne ko da ngaa xam Yunus mu ne leen waaw xam naa Yunus mu ne leen ñu ne ko lan nga def ba xam Yunus loo bokk ak Yunus ba xam Yunus mu ne leen Yunus yonentu yàlla la man tamit yonentu yàlla la xale yi daal di këpp ci tànk yonent bi alayhi salaatu wasalaam commencé di ko fóon di barkelu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkate seen njaatige mu ngi leen di seen neneen ñeen waa ji ñëbar neneen bu yàgg waa ji waxu sequ la nag moom lu du wax di fóon tànk yi kii de xam naa ne bu jëfoon moom yéen moom da ngeen fannaaw rek da ngeen mujj jeex benn yoon rek daal di leen wax loolu ñu ngi fóon tànk yonent bi alayhi salaatu wasalaam di barkelu ci moom ba nga xamante ni loolu am na xale yi daal di dem nag nettali xisa bi seen yaatigee na ko lii moo taxoon ñuy foon tànkam bi alayhi salaatu wasalaam kon nii nu waa googu muy dëkk boobu noonu fa la yàlla yónnoon yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam moo tax mu jël xisa bi boole koo xisa yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam su ko defee xisa Yunus jeex na mu ne fastaftihim dégg leen ñoom waa Màkka ñu ngi wax naan ali rabbika naka yàlla sa borom banaat ay doomu jigéen muy malaaka yi wala mu ñeen leen ñoom banoon ay doomu góor mun a déggal waa Màkka li ñuy wax ñëw nañ ci yonent bi alayhi salaatu salaam naan ko yàlla am na ay doom te doom yi ay doomu jigéen lañ muy malaaka yi parce que malaaka du jur malaaka du lekk malaaka du naan ñu ne malaaka yi ne léegi ay jigéen lañ ay doomu yàlla lañ ay doomu yàlla yu jigéen lañ daal di wax loolu ñoom nag xërëm yi nga xamoon moom la ñuy jàmm muy seen yàlla yi ay doomu góor lañ ñu def ko mu nekk yàlla daal di wax loolu déggal wax ju ñaaw ji rek ñu ne yàlla malaaka yi ay jigéen lañ moo tax ñu nekk ay doomu yàlla ñoom seen xërëm yi góor lañ moo tax ñu def leen ñu nekk ay yàlla di leen jàmm yàlla na leen amoon xalaat naa malaaka inaasa amoon xalaat naa ndax dañoo bind malaaka inaasa dañoo bind malaaka yi def la ñu nekk ay jigéen malaaka mu nekk jigéen mos ngeen ko gis ba tax ngeen naan malaaka ay jigéen lañ te nekk ay doomu yàlla woom ñoom su ay doon ngeen dafay fekkee ko yéen yàlla dafa bind malaaka yi def la ñu nekk ay jigéen te fekk ba mu koy bind ngeen fekkee ko ba tax ngeen wax malaaka yi ay doomu jigéen ay jigéen lañ nekk doomu yàlla li tax ngeen wax loolu da ngeen ko fekkee ba yàlla di bind malaaka yi def la ñu nekk ay jigéen te malaaka yi nekkoon jigéen dégg nga ko ala dama ne innahum naka ñoom daal min ifkiihim si seen ak nar mooy fen la yaquluun danañ waxee wala da jur na allahu yàlla ne ñoom daal
nar yu métti rek moo tax ñu naan yàlla am na doom waaye di wax naan malaaka yi ay jigéen lañ te nekk ay doomu yàlla loolu dégg nga ko ci ay nar moo tax ñu koy wax waaye amuñ ci benn xam-xam wooyu noonu nekk ñoom la kaasi borom dañuy fen waaw dañuy fen ñu ngi naan asafa tànn na albanaatu doomu jigéen yi alal bani si doomu góor yi ñu ne yàlla moo ñàkk ful la nit ñi di am doom moom muy tànn doomu jigéen ci kaw doomu góor te doomu góor moo gën doomu jigéen yéegéri màkke ñu ngi wax loolu asafa tànn na moom yàlla albanaatu doomu jigéen muy malaaka yi alal bani si doomu góor yi maalakum dégg nga ko ana lan moo la ñeel kayfa tahkumuuna nag ngeen di àttee lan moo tax ngeen di àttee xàtte bu bon yi jël li bon jox ko yàlla jël li baax yéen féetewoo seen àtte bi doy na wax afalaa tatazakkaruuna kanaatu ngeen xalaat yéen yéeféeri Màkka yi am nakum wala daf lay ñeel sultaanul lay mu binun bay aji biir li ngeen di wax noonu naan malaaka yi ay doomi jigéen lañ ci yàlla da ngeen ci am lay woo xamante ne lay bu leer la déedéet faatoo dikkee leen bi kitaab bi mu seen téere bu fekkee ne yàlla dafa am doom andi leen tawret bu dee yàlla am na doom ngeen tawret kanaa waroon na koo wax tawret ñu fi ji doon alquran te yéen daan ngeen jàng tawret andi leen tawret faatoo bi kitaabikum in kuntum bu ngeen nekkee saadiqiin way dëgg su fekkee ne wax ngeen dëgg wa jaaloo ñu def baynoo seen diggante wa baynal jinnati ak diggante malaaka yi nasaban askan ñu ne malaaka yi ay doomu yàlla lañ dégg nga ko te nekk ay jigéen ñoom xërëm yi seeni doom lañ te nekk ay góor doom boo xamante yaa ko jur ba pare jàll bi ko di ko jaamuwaat moo lay xamal li ñuy wax te wut ci xel dañuy wax lu leen neex ñuy def seen diggante ak yàlla nasab muy askan na malaaka yi moo jur ay doomi jigéen lañ yàlla moo leen jur xërëm yi nag ñoom ñoo leen yett ba pare daf leen ñu nekk ay doomi góor di leen jàmm yàlla na ne wala qad alimatul xam na aljinnatu da nga ko malaaka yi innoom naka ñoom la moo doon woy teew lañ de waaw yéen a ngi wax naan malaaka yi ay doomi jigéen lañ malaaka yi ngeen di wax naan ay doomi jigéen lañ ñoom xam nañ ne bis dana ñëw ngeen teew yéen bis danañ ñëw dinaa leen teewal yéen ak malaaka yi yëpp ma laaj malaaka yi ne leen waaw yéen samay doom ngeen wala nekku leen samay doom waa Makka de Quraysi yéeféri Makka yi ñoo wax na yéen de samay doomu jigéen nga dinaa laaj loolu malaaka yi su ko defee malaaka yi bu yàlla teewalee waa Makka muy Quraysi kéeféeri Makka yi nga xam ñoo da wanaan malaaka yi ay doomu jigéen lañ ci yàlla teewal leen na lan acca yéen samay doom waa Quraysi ñoom ñoo ko waxoon yéeféeri Quraysi yi malaaka yi tontu leen luy malaaka yi tontu ñu ngi naan subhaanallahi sell ñeel na yàlla laa hawla wala quwwata illa billah ñun la ñu wax ne ñooy doomu yàlla yi sell ñeel na yàlla amul doom de xamaa ye suban seen ngeen di mellal ilaa ibadallahi lu dul jaamu yàlla mu ëllëg nañu daway sellal ñun dee nekkoon lu dul ay jaamu yàlla yoo xamante ne dañuy sellal yàlla dañuy sellal waaye ñun kay nekkoon ay doomu jigéen yàlla loolu ñoom ñoo ko wax seen wax la rek waaye ñun loolu du suñu wax fay na comme naka ñoom moomaa tàbbi doon la ñuy jaamu maa antum déen ñoom alay ci moom bi faatiina da nga ko ñuy aji sànku yàlla nee leen yéen ak xërëm yi nga xamante ni yéen moom ngeen di jaamu da nga ko yéen ñëpp nekk ngeen ni ñoo xamante ni ñu sànku ngeen maa la nga xamante ni antum yéen xale yi nekk ngeen di ko jaamu bi faatini na way sànk lañ leen li ngeen di jaamu dañ leen sànk bul wax maa antum daf ko maa muusul mais da ngay dafa maa la nga xamante ni maa gi dafay nekk fas lu lay nekk da nga koy tàqale ak baat waaye boo ne maa antum rek bu ko defee da ngay dem maanaam bi maa la nga xamante ni antum yéen xale yi nekk ngeen di ko jaamu bi faatini na way sànk la leen li ngeen di jaamu daf leen sànk illaa man lu koo xamante ni woo moom saali jahimi aju jokkoo ak safara li ngeen di jaamu nii muy xërëm yi jéemawut ak yéen fu dul safara la jëm ak yéen su ko defee nag kon ñoom noonu lañ séddalee ko defee yahuud yi nee nañ Usayru doomu yàlla la nasaraan yi ñëw wax ne Masiih muy Iisaa doomu yàlla la waa Quraysh ñëw ñoom bokk ci banu da nga xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw wax ju gën a ëpp ñoom ñu ne yàlla sax am na ay doomu jigéen muy malaaka yi ñoom ñooy doomu yàlla yi daal di wax loolu su ko defee yàlla amul doom malaaka yi ñu ngi tontu ba koy naan wa maa minnaa nekk su ñun ilaa loo lurul amul su ñun ilaa loo ba lurul bañee la ko maqaamun da nga ko sax waay maalum buñ xam malaaka yi daal di wax yàlla na ko ñun yàlla amul kenn su ñun lurul nga xamante ni am na maqaamun maalum am na place boo xamante ni mënu koo jéggi si àddara bi ñu ne loolu li may junji mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy def Israa wal Mi'raaj yàlla dafa yónni Jibril na ko demal nga jëlil ma ko ànd ak alburax Jibril daal ñëw indi alburax na ko sa borom nee na daf laa soxla nga dem muy jikko mu bàyyi ko suuf ànd ak moom ba Sidratul Muntaha da nga ko ñu bàyyi ko Sidratul Muntaha ba asamaana bu njëkk
bàyyi ko ci asamaan di nekk ba asamaan juróom-ñaar bàyyi ko ci asamaan juróom-ñaar daal di jëlaat ba sidratul muntaha yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg a jàll Jibril na ko man mënatumaa jàll wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum mu ne ko man fii laa mën a yem fii mooy sama arrêt mënu ma koo romb sama trottoir da nga fii la yem mënatu ma ko romb yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow yaa ngi ma jëlee sama kër ànd ma ci pays boo xamante ni xaw ma fa miinu ma fa kenn nga ñëw ba ci place bi nan ma mënatumaa dem léegi sama bàyyi man lay def Jibril na ko ma minna illa lahu maqamun ma'lum mu ne ko maa ngi lay xamal ne am na juróom-ñaar ci pays safara yu nekk sama kanam yoo xamante ni bu ma ci jege rek dana ma lakk comme safara nu muy lakkee cunkóor gis nga safara boo ko tiimalee ci mees nu mu koy sayeele jeexal ko Jibril na ko am na juróom-ñaar fukki pays junne pays yoo xamante ni sama kanam dox sama diggante ak yàlla yoo xamante ni ay pays lañ yoo xamante ni pays leer lañ leerul tàng jër ba mel ni safara bu ma ci jege rek dana ma lakk comme safara nu muy lakkee cunkóor mënatuma dem man fii laa yem ñu ne yàlla daal di yónni dégg nga ko roxu Seydina Aboubacar ak roxu Seydina Omar dégg nga ko roxu Seydina Aboubacar daal di koy féetee ndajoor roxu Seydina Omar daal di koy féetee càmmoñ comme que ñoo la wéttalam mu gis leen xelam daal di dal yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla nanga ko dana fata danna muy jege di gën a jege rek dana fata danna su ko defee danaa fata danaa mu ngi jege yàlla bi fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa dem ba jege ko lu toll diggante ñaari kocc xalaat ñii ne mooy nga sànni xeeroo fa mu yem sa diggante ak moom loolu mooy kocc xalaat ñii la déer kocc xalaat nekk loolu kocc xalaat buñ ko waxee mooy diggante ñaari baaraam yi diggante ñaari baaraam loolu ñuy tuddee kocc xalaat ala kulli haal daal ak lu mën a xew Jibril moom ba mu ne ba sidratul muntaha wax na yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum ñun daal amul kenn si ñun loolu nga xamante ni am na place boo xamante ni foofu la mën a yem ci yam foofu la mën a yem mënu koo jéggi kon nag man fii mooy sama maqaam bi nga xamante mooy sama maqaam mënu ma koo jéggi woy naa naka ñun daal la noonu ñun saafoo na woy sàppe lañ am na ci ñoo xam ne ñuy sàppe rek taxaw loolu mooy seen xeetu jaamu yàlla wooy naa naka ñun lanaanu ñun daal mu sabir woy sàbbal am na ñoo xamante ni seen jaamu yàlla sàbbal la fu ñu toll ñu nga naan subhanallah wooy da nga ko wooy kaanoo donte nekk na la yaqulun di wax la waan neneen na naka nekk na si ñun zikran téere minal awalina bu bokk ci yi njëkk yi mu ne donte nga xamante ni waa Màkka ñu ñuy tuumaal naan malaaka yi ay doomi jigéen lañ ci yàlla te loolu yàlla moo ko wax ci téere yi njëkk yi mu ne donte malaaka yi ñoo wax loolu man Jibril waxuma loolu xam naa daal malaaka yi am na ci ñoo xamante ni seen jaamu yàlla sabal la am ci ñoo xam ne dañuy taxaw am ci ñoo xam ne dañuy rukon am ci ñoo xamante ni dañuy sujjóot la ko naa nekk nañ ibaadulaay fa yàlla bu ko seen di woy sellal ko li ma mën a xam daal mooy ñun malaaka yi moom dañuy sellal ci yàlla duñ mooy yàlla duñ mooy yàlla doon tarfatulaay ni dañuy sellal yàlla borom bi subhanahu wa taala fa kafaru wedd nañ bii su moom wasawtu yàlla moom da ngeen xam ñoom waa Màkka daal di weddi loolu yàlla ne leen waaw weddi ngeen ko waaye bis ak ñëw da ngeen xam wala xat sabaxat jiite woon na kalimaatuna suñu kàddu ne baadinaa ñeel suñuy jaam mursalin ñu dañ ñu yónni yàlla nee na waxoon naa bu yàgg ne sama jaam yi nga xam ne moom maa leen tànn yónni leen ñu nekk ay yonant da nga ko lum yàgg ñoom ñooy gane te loolu alquran waxoon na ko laaxlibanna ana wa rusuli yàlla moo waxoon ne dinaa gañe man ak samay yonant kon nag lu leen neex yéen waa Màkka rek def leen ko waaye moom jiite woon na sama kàddu ba ne laaxlibanna ana wa rusuli dinaa gañe man ak samay yonant inoom na ko ñoom daal loolu ñeen leen da nga ko man sóoroon na ñun dimbale leen yàlla nee na yonant yi dinaa leen dimbale ak luñ leen lor man yàlla dinaa leen dimbale way na jundanaa nag ko suñu mbooloo muy julli ñi ba tey tamit loolu ñeen na leen xaali yoon not yàlla nee na ba tey tamit julli di ñoom ñooy not ni ma waxee ne man ak sama yonantu yi ñooy not ba tey tamit julli ñi noonu laa leen garanté ba àdduna tukki yéefee dootul mosa mat jullit yéefee dootul mosa mat jullit ba àdduna tukki yàlla nee na julli ñi ñoom ñooy féete kaw yéen du ngeen mosa féete kaw te loolu yaakaar naa lu neex a gëm la boo xoolee tey fi ñu toll nii àdduna bi jullit ñi ñoom ñoo ci gën a néew ñoo ci gën a tuuti tey fi ñu toll nii boo xoolee yéeféer yi ñoo gën a bëri ci àdduna bi ñoo ñu ëpp ngàndaay ëpp ñu alal ëpp ñu moyen ëpp ñu lépp te fu ñu toll seen xel dalul si jullit ñu ngi naan est-ce que duñuy attaqué terroriste rek ngay dégg est-ce que duñuy attaqué te ñun amuñ dara ñun amuñ soldat yu doy
amuñ da nga ko limu ngàndaay boo xam limu ngàndaay bu doy la amuñ dara ñun daal ñu ngi di ak suñu néew rek boole ko xel mu dal lool fuñ toll suñu xel ngi dal ñoom yàlla jox na leen lépp am nañ soldat yu doy am nañ bépp moyen boo xamante ni buñ ko bëggee jëfandikoo ci xeex mën nañ koy jëfandikoo gañe yàlla jox na leen soldat yi doy na fetel yi doy na chars de combat yi doy na lacrymogène yi doy na avion yi doy na lépp doy na ñun nag amuñ dara soldat yi doy avion yi doy lacrymogène doy fetel yi doy chars de combat yi doy dara doy si ñun waaye fuñ toll suñu xel ngi dal duñ am lenn lu ñuy tiit duñ am lu ñuy ragal te ñoom fuñ toll ñu ngi tiit ñu ngi ragal moo lay xamal ne kon ba wéy na jënd naa lu mul xaali borom kon not nekkut ci mbooloo mu bëri parce que kam min fiatin xalilatin xalabat fiatan kasiratan bi isnillah wallahu ma sabirin su ko defee loolu lay junju yàlla nee na julli ñi ñooy mos a gañee da nga ko duñ leen mos a gañee mook ñoom julli ñi wata wala daal di dëddu an walis leen xataa yi nin ba waxtu su ko defee nag yow yonent bi dëddu leen rek bàyyi leen ñuy wax lu leen neex rek bisa ngi ñëw ci bisi dana métti lool si ñoom ataa yi nañ ba waxtu waabu siroom xool leen ataa yi nañ ba waxtu waabu siroom xool leen façon ko yub siro na ngeen gis mu ne bu ngeen xoolee yéeféer yi seen mujj fu ñuy mujj da nga gis ne mujj bon moom la ñu am affaire bi asabina ndax nekk na suñu mbugal yee sajuroon la ñu yàkkamti suñu mbugal mi nga xamante ni mooy mbugal mu safara ndax moom la ñu yàkkamti fekk boobu li tax aay bu wàcc fa ammaa man uutiya kitaaba bi yaminihi fa yaqulu haa'umu iqra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaaqin hisaabiya fa huwa fi 'ishatin raadiya fi jannatin 'aaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil xaaliya wa ammaa man uutiya kitaaba bishimaalihi fa yaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya wa lam adri maa hisaabiya yaa laytahaa kaanatil qaadiya maa aghnaa 'annii maaliya halaka 'annii sultaaniya xuzuuhu faqulluu summal jahima sallu aay boobu ba mu wàccee yéefari màkke yi dañoo toog di xaqataay di reetaan naan dégg naa Muhammad dafa wax ne yowmal qiyaam yàlla dafay joxe benn téere képp ku joxee sa téere ndeyjoor texe nga képp koo xamante ni joxe na la sa téere càmmooñ da nga ko safara nga jëm yow da nga bokk ci ñi nga xamante dañoo war a lakk safara léegi nag alxuraan day wàcc ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam na ko léegi joxaal ñun suñu téere comme que noonu lay demee ñun joxaal ñu suñu téere bi bu ñu yàlla war a mbugalee ñu jëlaale ñun léegi balaa ñu yëgg foofu ñu jëlaat suñu téere alquran ñëw na leen afa bi azaabinaa yasta'jiluun ndax mbugal na ngeen yàkkamti man noonu fay sa na sala bu wàccee bi saatim seen digre yi bis ba yàlla wàccee mbugal seen at yi fa saa dana ñaaw de sabaawul mursaliina xëy ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon waat bu keregee dana ñaaw lool lu mën a xew daal wata wala dëdduna xamul wala seen yow yonent bi xataa yéen ba waxtu bu leen wax dara bàyyi leen rek ñuy wax lu leen neex waabu sir te nga xool façon bi yusuroon da nga gis xoolal rek bisa ngi ñëw lépp lu ñu noo wax si ñoom da nga ko gis subhaana rabbika sellim yal na yàlla rabbil izzati yàlla mi nga xamante ni mooy borom ak kattan mooy borom ak not xamaa yasifoon se li ngeen ne melal li ngeen di wax naan malaaka ay doomu jigéen lañ ci yàlla mu ne sellim yal na yàlla ci loolu wasalaamun mucc alal mursalin yàlla nekk si yonent yëpp walhamdu cantlillahi ñeel na yàlla rabbil alamin yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi kon boo xoolee ci biir saani tudd na fi ay yonent yoo xamante ni muy ñaari yonent yoo xamante bu leen tuddee waxut salaamun da nga ko ala doon nangam waaye si ba muy tëj saar mu tëjee ko salaam wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mu jagle leen ko ñun ñëpp lu waral loolu alxuraan di ko waxee bokkut ci fasaa ngay wax benn baat bi di ko wax loolu bokkut ci fasaa bu fekkee ne ngay traité thème am na ci baat yoo xamante ni ñëw na ay yoon boo ko tuddee benn yoon ñaari yoon ñetti yoon doy na da ngay bàyyi ba ci mujj ak thème bu ko defee nga doon ko répété waat nga xam dafay nekk tiit mooy dafay nekk fàttali waaye di ko tuddaat loolu bokk ci fasaa nem mu ñëw na ci thème bi ay yoon soo ko xasee ba présenté ba ni nga xam ne lii ci la bokk nga waxaat ko ni nga xam ne lii ci la bokk jaratul nga koy tuddaat bàyyi ko ba nga xamante fi mu toll yaa ngi def xitaam booy def xitaam nag bu ko defee nga fàttaliwaat ne li ma doon waxtaane nangam ci la bokk bu ko defee nit ñi rappelé waat xam na nangam ci la bokk waaye di ko waxaat bokk ci fasaa moo tax alquran mu muy tëj mu ne wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon alquran balaa xam yu yore moom naka jekk noonu lay waxee suratu Saad Makka la wàcc juróom-ñett fukki laaya la ak juróom-ñett ñi na juróom-ñett fukki laaya la ak juróom-benn da nga ko bismillahi rahmaani rahim Saad xaraf yooyu allah alam bi muradi yàlla xam nañ ci nam
wal quran yàlla gën ci alquran zi zikr alquran mi nga xam mooy borom ak waaraatee lan la yàlla di gën bal lil lazina kafaru fi hasatun wa shiqaq yàlla nee na bal li fi nekk allazina gaa yi nga xamante ni kafaru wéet nañ yàlla fi hasatun ñu ngi ci réyréelu wa shiqaq ak dëngoo yàlla nee na ñi ma wédde bañ na dañ ma jaamu xam nañ ne man la ñu war a jaamu waaye rëy moo leen jàpp ak caay-caay ak noonu rek moo tax ñu bañ na duñ gëm yonent bi waaye xam nañ ne moom yàlla ji moom kenn la alquran yàlla moo ko wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kam alaknaa bëri na buñ alagee min xari dégg nga ko min qablihim njëkk leen min qarnin ci ay siècle mu ne ay siècle yoo xamante ni jaar nañ fi jàll ay xuróon yu bare bari yoo xamante ni jaar nañ fi ba jàll yàlla nee na bëri na bu leen alagee fanaa daw ñëwoonte walaata xiina manasin géej waxtu woowu muy nekk waxtu mucc kenn mënta rëcc mu ne ba nga xamante ni yàlla nee na bëgg naa leen alak ñu ngi woonte mu ne waaye nag seen woonte goog naan dawal nga ñëw làqatu fii dawal nga ñëw làqatu fii mu ne yàlla nee na ba mën a may wàcc soo mbugal ñoom kenn mënta fexe ba mucc ci mbugal waa jiboo ñu yéemu am jaam moom leen ñëwalee mun sunun waarekat minu mu bokk su ñoom xaala daal di wax kaafiroon yi yéeféer yi xaasa kii daal saa yu njabarkat la ka saabun bay fenkat ñu ne kii daal njabarkat la fenkat la rek ajaal ndax dafay def alaatan yàlla ilaan yàlla waaye mu benn ndax dafa bëgg a jël yàlla yi daf leen mu nekk yëpp daf leen ñu nekk benn yàlla inaa sa naka lii la say mbir la xajaabun bu yéeme ñun ñu am ay yàlla yu bëri moom mu ñëw bëgg andi benn yàlla loolu daal mbir la mu yéeme wante naka daal di booyu almaro mbooloo minu si ñoom an soo dox leen wasbiroo te ngeen muñ ala alaatikum seen yàlla yi dem leen ngeen doxe seen soxla yi te jaamu seen yàlla yi te bàyyi Muhammad mi di woote yàlla mi nga xamante di woote benn yàlla jug leen ngeen dem seen li wax loolu ala mi soo dox leen wasbiroo te ngeen muñ ala alaatikum seen yàlla yi inaa sa naka li la seen mbir la yuraadu namu nañ maa samina ba dégg leen bi asasili fi milatal aqirati maa samina mosuñoo dégg bi asasili fi milatal aqirati ci diine yi nga xamante ni ñooy diine yu mujj yi ñu ne Muhammad mii lam andi di woote benn yàlla diine ju nekk dégg nañ ko waaye diine ji mag ni moom wax dëgg yàlla loolu mosuñ koo dégg ñoom inaasa naka kii inaasa naka lii daal ilaxtilaaf nekk lu dul jaxase rek dafa ñëw pour bëgg leen jaxase aay bi sababu nuzuulam mooy dafa am bis yéefari Màkka yi seen kilifa yi daal di dajee bokk na ci Abu Jahal ibnu Hisam Xabbatu Walid Saybatu Abu Buxtari Ubay ibnu Xalaf Walid ibnu Muqirata kilifa yi ñoom ñoo daje woon ñu ne daal Muhammad solo lañu lool lim ñuy wax neexuñu te fi mu toll nii amul pexe ci moom ngir bàyyi ak Abu Talib léegi ni ñuy def mooy nañ dem ci Abu Talib waxtaan ak moom mu woo doomam waxtaan ak moom mu bàyyi li ñuy wax suñu yàlla yi su ko defee jàmm na ñooy ñu ne waaw loolu xelal ñu daal daje ñoom i noonu daal dem gisi Abu Talib na ko tey dañoo ñëwoon pour waxtaan ak yow su suñu doomu mbokk mi muy Muhammad bàyyi nga ci moom bàyyi nga si ñun ku ñu respecté nga wax dëgg yàlla rus nañ la lool moo tax amul ni ñu koy def te la ñuy wax neexuñu fu mu toll mu ngi saaga suñu yàlla yi di ñuy wax naan ay dof ngeen daan seen bàyyi ay dof ngeen di ñuy wax lu ñu naqari daal fu ñu toll daal moom mu ngi wax lu ñu naqari léegi nag dañoo bëggoon nga woo ko mu ñëw su fekkee ne moom ñëw na toog ñun d'accord nañ su bëggee su fekkee ne nguur la bëgg kenn ku ci nekk ñun ñëpp d'accord nañ waa Màkka yëpp dajee da nga ko ñu fal ko mu nekk suñu nguur su fekkee ne dafa bëgg alal d'accord nañ kenn ku ci nekk li nga am ci alal nga xaaj ko ci digg bi jël ko jox ko moo ëpp nañu alal su fekkee ne dafa bëgg jigéen d'accord nañ kenn ku ci nekk jigéen ñu gën a rafet sa kër wala jigéen ñu gën a rafet sa kër ñu génnee ko jox ko mu am ay jigéen yu rafet te mu bàyyi li muy wax Abu Talib ne leen waa baax na daal di woo yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonentu bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw mu ne ko sa gars yi de ñëw nañ ñu ne nag tey ñëwuñ pour dafante waaye dañoo ñëw pour juboo islam moo leen tax a jóg dañoo ñëw pour yéwénal mu ne leen mu ne ko lan la ñuy wax mu ne bàyyam na ko dañoo wax ne su fekkee ne daal yow dangaa bëgg nguur ñoom d'accord nañ pour fal la nga nekk buur su fekkee ne alal moo la tax a jub
d'accord dañ kenn ku ci nekk li mu am mu xaaj ci digg bi jox la nga pël leen ñoom ñëpp gën a komal sa dëkk bi su fekkee ne jigéen nga bëgg jigéen ñu rafet d'accord dañ kenn ku ci nekk jigéen ju rafet jëm yore këram wala jigéen ju rafet ñëm yore ci këram mu jox la ñu jox la ko nga yow nga dàq jabar ak ay jaam ci dëkk bi su fekkee ne loolu nga bëgg da nga bàyyi li ngay wax di saaga seen yàlla yi di leen wax naan ay dof lañ seen xel yi matul di leen xas di xas seen bàyyi mais ñoom daal nee nañ kàddu goo daal wax dëgg yàlla mënatuñ koo dégg yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax baayam na ko loolu rek lañ wax waaw baayam na ko waaw mu ne ko benn kàddu rek laa bëgg si ñoom suñ ko waxee arab yépp danañ toroxlu si ñoom topp leen xajam yi dañ leen jox galak muy gis ya galak moom mooy impôt xajam yépp dañ leen jox impôt waaw rek Abu Jahl daal di jóg na ko waxal benn baat loolu kenn yomb na boo ko waxee moo ko fukki yoon lañ koy wax boo ko waxee mu ne ko xoolu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax leen laa ilaha illallah muhammadu rasulullah Abu Jahl naka xul sayan xayra hada lii taxul ñoo jug waxal leneen lu bokkut ak lii mu ne ko yow Muhammad kanaa moo xel mu ne ko yow ñun am na 300 yàlla ak juróom-ñett fukk di juróom-benn fukk ak ñett suñu soxla yi benn soxla sax tënaa faj waaw si 300 yàlla yi am ak juróom-benn fukk ak ñett yow nga bëgg ñëw woo si benn yàlla bu ñu amee benn yàlla di ko jàmmoo dégg nga ko suñ kanaa kon bu baax dañuy torox suñ soxla yi dootu faju te suñ 300 yàlla ak juróom-benn fukk ak ñett benn soxla sax fi mu toll bu ñu ko amee dafay téye faju yonente bi alayhi salaatu wasalaam na leen daal man loolu laa wax su fekkee ne d'accord ngeen d'accord su fekkee ne d'accord ngeen jug dem seen yoon te xam ne man li may wax duma ci dellu gannaaw bàyyam na ko Muhammad yow nag man xamatuma ci yow pexe yow ñii bëgg jàmm moo leen fi tax a ñëw wax la lu ñuy wax ngir bëgg jàmm amoo lenn loo leen tontu lu di leen tontu lii ndeysaan yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di jooy daal di wax bàyyam wax ju rëy na ko wallahi law ana shams wudiat fi yamini wal qamaru wudiat fi simali ma taraktu hadha allazi aqulu innama amarani bihi rabbi mu ne ko bàyyi maa ngi lay gënal si yàlla ne suñu jëloon jant bi ak li muy tàng teg ko sama loxo ndajoor jël weer bi ak lu muy diis teg ko sama loxo càmmoñ ngir naa bàyyi mbir mi du ma ko bàyyi boobu parce que lii may wax yàlla ma ko digal te yàlla mooy son borom bàyyam tamit xam ne kii duut kuy dellu gannaaw mu ne ko léegi nag fas da bi ma tuumar fa la wàccee dafa lu la neex daal di koy sadal ay béyti yu neex daal di koy wéylu yonente bi alayhi salaam naan ko wallahi lan yasilu ilayka bi jamee hatta uwasilu fi turabi dufina fasda bi amrika ma alayka qadadatun wafsi bi zalika wa qarra minka huyunan da nga ko wa da'utani wa za'amta annaka nasi falaqad sadaqta wa kunta qabla amina wa qad arafta diinan faqad ariftu bi annahu min xayri adyan bariyati diina lawla malamatu aw hisaarin basimatun la wajadtani sabhan bi zalika yaqina baam daal di koy wéyal wéy yooyu mu ne ko demal sa weer nga tëdd nelaw mu ne ko maa ngi lay gëñal ci yàlla ne la wallaay du yegg ci yow mukk di la daf lu bon xanaa ma ngegenaayoo sama loxo ci suuf mooy ma dugg ci biir bàmmeel xanaa ma dee de waaye fekk maa ngi dund mënuñoo yegg ci yow mu ne ko maa ngi lay wax ne la li la yàlla wax fas sax leeral ko waaw bu ci nëbbu dara maa ngi lay bégal di la wax ne yow nekk nga nit koo xamante ni fi nga toll ci man amul kenn ku fa toll ci man ku sedd sama xol nga yaa ngi may woo ci mbir moo xamante ni di ma ci laay biir waaye xam naa ne li nga may woo dëgg la waaw diine la joo xamante ni moo gën ci mboolem diine yi mu ne ko waaye nag damay ragal tuub rek su ma tuubee fekk maa ngi tëdd sama lal sukuraat nii ñu ne dafa caalit dem bay dee ragal ne da nga ko caalit moo tax mu daal tuub bàyyi diiney maam topp diiney xale bi waaw te araam naka jekk ñoom dañoo ay mbañu rus ñoom bëggu ñoon kàcc ñoom kenn ku ci nekk la nga nekk naan dañ ci mooy ba mu dëgër këcc ay kaso du la ci génnee mu ne ko su taxoon ak bañ ñu yedd ma wax yoo xamante ni bëgguma ko ma ko wax konoon xam naa ne sa diine ji mooy diine ji gën si diine yi dama lay topp baam daal di koy wax loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di jug dem gaa yi daal di jug dem tasaaroo boobu moom yàqu na plan bi yàqu na su ko defee nag moo tax
ci karak xaswatul Badar benn saxaabi bu ñuy wax Ubaydatu ibn Haris ci njëkkaray ci la bokk ibn Abdul Muttalib mooy kii mooy ñetti ñu liwaal ci la bokk moom la woon ak Hamza da nga ko ak Ali yàlla dogal moom ñu daal di koy rey ba moom bañ ko rayee nag fekk dañ ko jàmm jàmm bi métti lool ñu jàppoo ko di ko indi si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi sukuraat wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bayti ba Abi Talib waxoon ne wa nusallimu hatta nusrihu hawlahu wa nusilu an amnaina wa halailu dañ ko dimbale ba nga xamante ni bu ñuy sukuraat sax da nga ko suñu ñu bëggee delloo gannaaw du tax ñu delloo gannaaw mu ne ko bayti boobu Abu Talib waxoon nekk sa baay bayti boobu Abi Talib wax na ko waaye man maa ko si gën a yéeye parce que man maa ki la dimbale ba maa ngi sukuraat da nga ko te terewut maa ngi xam ne maa ngi sukuraat maa ngi dee waaye terewut tey laa la gën a mën a dimbale kon Abi Talib bayti yi mu waxoon dina tagg naan xam naa li nga woote dëgg la bayti yooyu man maa ko si gën a yéeye saaba yi kenn du ñëw kenn moo tax daf leen noonu amul njëriñ kenn waru leen yàlla su ko defee nag alxuraan a ngi noonu awun sila ndax dafa wàccee xale yi ci Muhammad zikru alxuraan min bay naa suñu diggante aaya bi mu ngi wàcc ci Abu Jahl moom ku sonaloon yonent bi la liy wàcc ci moom bëri na trop dafa am bis mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maag yow ñoo bokk Quraysh ay doom bàyyi nag gënuma la léegi yàlla nan la mën a yónnee ci Banu Hashim te man maag yow ñu bokk Banu Hashim bokk Quraysh yàlla tànn la yónni la bàyyi ma yëfi ségrégation yi nu mën a nekkee yow maa gën soo nekkee yonent rek man yonentu laa daal di wax loolu yonent bi moom la alxuraan dañ nettal naan ko awun si la ndax dafa wàcce alay ci Muhammad zikru alxuraan min bay naa suñu diggante daal di wax loolu mu ne daal yàlla su fekkee ne dem na ba yónni kon sax moom la war a yónni parce que moom moo gën a am dara ji sax yonent bi dem na bay wax yonent bi naa ko yow yaa ngi nii judd amoo dara da ngaa ay gaaw xam nga judd fekk nga sa baay dee nga dafa sa yaay ñëw rek sa yaay daal di génn àdduna sama Abi Talib daal di lay yor nga dafa moom juróom-ñetti at ba nga amee juróom-ñetti at sa baay sama Abi Talib génn dégg nga ko génn Abdou Moutalib génn àdduna ñu jox la sa baay Abi Talib nga dafa moom ñaari at muy fukki at ci yow Abu Talib daal di génn àdduna amoo dara yow amoo dara man maa ngi nii dégg nga maam alal ji ma yàlla jox jéebéer yi nag yi gëlëm yi kenn xamul nu mu toll yow mu ñàkk solo mi nan la yàlla di yónnee di ma fi bàyyi yàlla wàcce alxuraan la di ko tontu naan ko ball fi nekk ñoom daal fii sakki ñu ngi ci sikki sàkka min zikri sabak wax yi gi ma wàccee ci Muhammad ñoom ñu ngi ci sikki sàkk naan yonantu bi yàlla wàccewu ci moom wàll su fekkoon ne yàlla dafay tànn ci Banu Qurayza man Abu Jahl man lay yónni bal li fi nekk la maa yesoo ko suñ mosoon alansaabu mbugal mi mun a saa yoo xamante ni dem nañ ba nga xamante ni jàkkoo nañ ne mbugal mi daal di koy mos danañ xam ne yàlla mooy yónni yonent bi de amee ndoom yàlla na ko amee ndoom wala dafa nekk ci ñoom xazaa'inu rahmati rabbika da nga ko mànge sa yërmande sa borom yow Abu Jahl moom di wax noonu yàlla man la war a yónni wartoon la yónni yow Muhammad yow yàlla daf la jox mànge sa yërmande na la yow yaay séddali nubuwa ki la neex soo di ko nubuwa ba tax nga naan yàlla man la waroon a yónni wartoon a yónni Muhammad ndax yow yàlla dafa la jox yow mànge say ngay séddale nubuwa ku la neex bay sédd sa bopp naan man la yàlla war a yónni yàlla warta yónni Muhammad amee noonu wala dafa nekk si ñoom xazaa'inu rahmati rabbika maa nga sa yërmande sa borom al-aziz borom bi aji tedd al-wahhab borom bi nga xamante moom mooy aji maye am na wala daf leen yàlla mën ko nguur samaawaat asamaan juróom-ñaari asamaan wala ak suuf wala yàlla daf leen dénk nguur ak asamaan ak suuf ba tax ku la neex ngeen fal ku la neex ngeen fol ba bëgg fol yonent bi avant bay na maa lu nekk seen diggante fal yattaqoo na ngeen sàkkoo yëg fil asbaab bi ci sabab yi su fekkee ne yow da ngaa wax ne Muhammad mi yàlla yónnu ko yow la yàlla waroon yónni yàlla na ko yéegal ci kaw asamaan utal ay isiel nga samp ko yéeg ci kaw asamaan seet ba xam yàlla dana yónni wala déet boo yéegee foofu da nga xam ne jundun da nga ko nekk na foofu mbooloo moo xamante ni jundun mbooloo maaw naa la ko déet nekk si ñoom maasoo mu nopp mu ne ko boo yéegee ci booy jéemee yéeg ci kaw asamaan na da ngay jëli waxyu asamaan de man fa bàyyi mbooloo malaaka yoo xamante ni laaj leen jinne yi yu doon dof naan dañuy dem di sàcc di déglu waxyu
dégg nga ko mbooloo ma leen dàqal ci ay malaaka laaj leen ko boo demee mbooloo malaaka yi nga koy fekk danañ dagg sa jaay ji sa caay def nañ ko dagg xotti ko la ñuy def jundun mbooloo moo xamante ni jundun mbooloo moo xam ne maa naa la day nekk ci ñoom moo amul ku ñuy not mbooloo moo xamante ni amul ku nekk ci ñoom ku ñuy not mbooloo moo xam ne boo yegee sa caay yi danañ ko xotti waaw mais nag asa bi ci ay kuréel waaw mu ne am na ay kuréel yi la jiite woon ñoo xamante ni dégg nga ko ñoo la ëppoon doole fuuf waaw yónnee woon naa malaaka yi ñu ñëw noot leen waxuma la ak yow kenn nag soo amee loolu naq di yéegal ci kaw kasaba di weddi woon na xaw mu xabloo njëkk leen xaw mu nooy nit yonent yàlla nooy mu ne kon noo moo la fi jiite woon nitam yi weddi ko ma xalak leen dégg nga ko wa aadun ak Aad wa Firaan ak Firawna sol awtaadi kay borom ak kattan wa Samuud ak Samuud wa qawmu Lootin ak nit Loot ñi wa asaabu aykata ak waa ayka ba muy waa Xadya ba muy nit yonent yàlla Suayb yi alayhi salaam mu ne ko ñoo ñëpp weddi woon nañ yàlla nee na ma toroxal leen daal di leen mbugal yow amul yàlla may naan yàlla mën la waroon yéene yéega ci kaw sama boo yéegee malaaka yi toroxal la de boo yéegee malaaka yi dañ xot sa caay par force yéegal rek bu fekkee ne yow jàmbaar nga rek yow jéem a léegi ci kaw asamaan nga xool ni ngay def walaaka ñoo ne la gaay ala saabu ñooy kuréel yi in kulu nekk ñëpp képp si ñoom illaa kasaba lu dul wédd na alsul yonent yi ñoom ñëpp dañoo wédd yonent yi ma yónnoon si ñoom yàlla nee na faaqa daal di yee xeqaabi soo mbugal ma yónn malaaka yi ñu daal di leen mbugal wa maa yansiru du mu ñel xaawulaa yi la gaay waa Màkka yi illaa sayaata lu dul xàcc waaye dañ bay benn yàlla nee na yéen nag du ma leen def dara damay bàyyi rek ba àdduna bi war a tukki ma yónni malaaka mu ñëw da nga ko door a xàcc benn yoon wal buxtu muy Jibril su ko defee da nga ko fa lay àdduna bi di yem waaye xeetu Muhammad moom du ma leen buggal te yàlla waxoon na ko ci biir alquran wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun yàlla ne ko fekk yaa ngi nekk seen biir du ma leen buggal wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun fekk ñu ngi def astaghfirullah naan astaghfirullah fekk xeet ñu ngi wax astaghfirullah yàlla neen du ma leen buggal kon mu nekk garante su fekkoon ne dafa wax ne wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim du ma leen buggal fekk yaa ngi ci seen biir kon ñu ne yonent bu dee génn àdduna yàlla mën naa wàcce mbugal waaye ba mu ci déggee nag wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun yàlla du leen buggal fekk ñu ngi def istighfar xel dal nag kon yonentu bu nekk suñ biir tamit suñ garante nga xamante ni mooy tax yàlla du ñu buggal mooy astaghfirullah kon astaghfirullah mooy garante bi nga xam moo fi téye àdduna ba tey lawlaa astaghfirullah la halakatu dunya bu tax na nag astaghfirullah konoon àdduna bi fi mu toll nii tukki la bu yàgg su ko defee nag yàlla da leen wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun su ko defee nag kon ba amaa yansur xaaru xaawulaay ñu la gaay muy waa Màkka yi ilaa sayaatan loolu xattu waaye dañ may benn ñoom daal xaaru li nga xam ne mooy xattu gi saa nga xamante ni yàlla na mun a tukkal li nga xamante ni moom mooy àdduna su ko defee dana yónni Jibril bu yónni Jibril daal di ñëw xattu leen bu leen xattoo ñoom ñëpp ñu daal dafay yem dee benn yoon maala de di ko ñeel min fa waqin da nga ko ci kawe su ko defee nag mu ne kenn du kawe su ko defee ñi nga xamante ni ñooy yéefere Màkka yi ñi war a dem aljana ñi nga xamante ni ñoo war a dem safara daal dem safara yàlla nee na bisa nga ñëw du ma leen yàkkanti wa qaalu rabbana ajjil lana qittana fekk boobu ba yàlla waxee ne dinaa yónne malaaka wax ko bu ñëwee moo leen di xàcc yéen ñëpp ngeen dee benn yoon daal noppalu bu ko defee ñi war a dem safara ñi war a dem aljana ku ñuy wax Utbatu ibnu Rabia kenn doon ci yéeféer yi ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na ko nu ñàkkee jox ba mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ko léegi comme que yow dañuy tëkkoo ci mbugal ajjil lanaa qittana jox ñu suñu wàll ci mbugal mi ñun ñu mosaale comme que yow mbugal nga ñu tëkkoo ajjil lanaa qittana xam na yow mi ni saab balaa yàlla di indi hisaab bisa bi ajjil lanaa rabbana suñu borom ajjil gaawee lanaa ñeel qittana suñu cër ci mbugal mi xam na yow mi ni saab bi ñàkk bisa bi saab ba xam na yow mi ni saab bi ñàkk bisa bi hisaab ba gaawee li nga xamante ni moom mooy suñu cër bi su ko defee nag ba nga xamante ni loolu am na yàlla wax yonent bi ne ko isbir ala maa yaquluun ñi amul jom
muñal lañ la ñuy wax rek ak ñamu ñëw bu leen toppee rek du baax isbir muñal xalaa maa yaqulun suñ lay wax waskur fàttalikul bàyyi na loolu mu ngi dugg ci yontu yàlla daawud waskur fàttalikul xam naa suñu jàmba daawud sal aydi kay borom ak kattan daawud mi nga xamante ni yàlla joxoon na ko nguur jox ko nu bu wax waaw nga xamante ni borom ak kattan loon ci jàmm yàlla ba tey tamit wax nañ la daawuda daf daan woor bëccëg gi dégg nga ko ba du set bu waree benn fan jëli benn fan waraat beneen fan moom noonu la jàmm yàlla guddi gi yëpp da nga daan xaaj ñetti xaaj genn wàll gi da koy taxawee naafare genn wàll gi mu ne la ko li ci des mooy xaaju mujjee ba tey mu jàng ko yàlla ci ay tasbiyaat toog di sabal suñu borom subhanahu wa taala moo tax yàlla ne innoo nag moom daawuda awwaabun onku waakoon la buñ ne awwaa mooy rajaa'un ila mardatillah mooy nit koo xam ne fu mu toll rek mu ngi seet loo xam ne da koy may ngir man yàlla mu di ci nekk di ko def yàlla nee na daawud awwaab la woon da nga ko mu ne ko fàttali ko suñ xisa daawud inaa naka ñun yàlla saxar naa tàggataloon nañ aljibaala doji maaw ànd ak moom yu sabee na ñuy sabal mu ne maa ko tàggataloon doji ba bu daan jàng li nga xamante ni mooy sa boor mu ne doji dañuy ñëw di sàbbal di ànd ak moom ngir baat bu neex bu ko yàlla joxoon ak toroxlu gi mu daan toroxlu ci yàlla binaa ci waxtu ngoon wal israaqi ak waxtu suba bu xëyaan daan jàng li nga xamante ni moom mooy sa boor mu ne yàlla nee na di sàbbal mu ne doji dañuy sàbbal di ànd ak moom moo xam suba la koy jàng wala ngoon la koy jàng bu koy jàng suba du jàng sàbbal di ànd ak moom bu koy jàng ngoon du jàng sàbbal di ànd ak moom su ko defee mu nekk ñaari waxtu yoo xamante ni waxtu zikar la yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na man salla suba fi jamaatin wa jalasa fi maqaadihi yaskurullah tabaraka wa taala hatta talla samsu kaana lahu misla ajri hajjatan wa umratan taamatan mu ne képp koo xamante ni da ngaa julli suba waaw nga toog fi nga julli suba da nga ko di tudd yàlla di ko sàbbal ba jant bi fenk mu ne am na yoon bu toll ni koo xamante ni daf na xaj dafa umra te dara manqué ci yaa ki julli suba toog di sàbbal yàlla da nga ko ba bët set ba jant bi génn mu ne yaa ki ajam ñu nangu ko ak mu boole ko omra gi ñu nangu ko mu ne yaa kooku yéen a toll yoon am na yoon bu toll noonu kon waxtu suba waxtu la nga xamante ni waxtu am maanaa la ci jàmm yàlla Abdullah ibn Mas'ud dañu ko wax na ne alquran tudd na salaatu duha mu ne waaye nag salaatu duha waxtu la nga xamante ni yàlla ñim ko jagleel mooy xaas yi mooy ñi nga xamante ni fuñ toll rek da nga ko dara ñoru leen du yàlla mu ne salaatu duha ñoon la ko yàlla jagleel parce que yàlla nee na yusabbina bil asri wal israq doji danañ sàbbal ànd ak ñi nga xamante ni mooy daawuda si su waxtu ngoon ak waxtu suba bu jant bi fenkee ba nga xamante ni dem na ba yëkkatu du toll ne xiidu rumi mooy talaayu guntux boo netee sa xësëg fukki yoon loolu la ñuy tuddee xiidu rumi bu jant bi jemee ba fenk ba toll noonu waxtu boobu la ñuy wax ne boo julee fajar di zikar ba jant bi fenk lu toll xiidu rumi su la neexee mën nga arrêté yonente bi alayhi salaatu salaam solo nañ jële ci moom mu ne képp koo xamante ni da nga ko ci bisi fatu Makka mu julli yor maa ngi di tuddee fay nangeen mu julli ko juróom-ñett rakka mu ngi ko jullee ci baytu Ummu Haani nekk soxnaam buuba fa la ko jullee woon daal ba mu jullee boole mu daal di wax ne man salla waxtu duha rakatayni lam yaktub min al qaafili képp koo xamante ni julli nga fay nange mooy yor julli nga ci ñaar rakka yàlla dootul la bind nga bokk ci way sàggane yow moom génn nga ci xaafili ni sàggan nga ci génn nga ci mu ne man sala arba rakatin kataba min al abidin képp ku julli fay nange mooy julli waxtu yooroon nga julli ko ñeent rakka mu ne yàlla boole na la ci abidine yi jaamukat yàlla yi yàlla bind na yow ci nga bokk wa man sala sittan lam yakut da nga ko alay zambun zalika al yawm kullu mu ne képp ku ci julli juróom-benn rakka ci fay nange waxtu yor nga julli ci juróom-benn rakka bis boobu noonu yàlla du la ci bindal bàkkaar wa man sala samani rakatin kataba min al qanitin képp koo xamante ni julli nga ci juróom-ñett rakka yonentu bi nee na yàlla bind na la nga bokk ci qaanitine yi mooy ñi nga xam ne ñu toroxlu yàlla wa man salla isna asara rakatan bana lahu
da nga ko baytan fil janna képp koo xamante ni julli nga ci fukki rakka ak ñaar ci yor yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yàlla tabaxal na la benn ndënd mooy kër ci aljana rawatina ki nga xam ne ko tax ko bu bisat muy julli rek waaw kooku moom yaakaar naa li muy am ci immeuble kenn xamum toll kon ku ci soxlaa immeuble aljana rek fexeel bu yor jotee nga julli fukki rakka ak ñaar waaw moom nekk na sànce boo xamante ni gaaw na lool waaw doo ko mosoo naan ko kaay yëpp dafal ma dibeeg dafal nangam bii rek yow yaa julli rek soo paree rek sa kër mën na bis boo xamante ni yàlla dogal na nga génn aljana boo demee ñun la kaay ñu woon la société yi nga dugg def visite société yi waaw sànce di xool appartement yi ñuy rafet rek waaw yooyu waay wax la rek lu wax noonu alors que daal li gën mooy boo ko demee ba commencé koo julli nga taxoo ko saxal ko rek waaw nga taxoo ko parce que jëf moom saxal ko moo gën léeg-léeg nga def léeg-léeg nga bàyyi waaw saxal ko moom moo gën nga bàyyi waaw li ñuy wax naan boo ko bàyyi daf lay léeboo nan la ya commencé nga ma nga sànq ma boo léegi yàlla na la yàlla sànq loolu yëpp ay wax la yoo xamante ni waxi kasal la rek waaye du wax joo xam ne waxtu siira la da nga ko wa tayra yàlla nee na daawul ba tey tamit maa ko tàggataloon ñanaaw yi maxsuratan ñu dajaloo nekk benn kullun képp loolu ñeel ko awaabu mooy onk lañ mu ne daawul bu daan sàbbal doji ni ñu sàbbalee ànd ak moom nee na ñanaaw yi ba tey noonu lañ daan ànd ak moom kon daawuda ku neex baax la bu daan jàng Zabuur kenn dootul mën a dem jigéen yaa ngay jooy xale yaa ngay jooy mag yaa ngay jooy toj yi ñu ngi ñëw di ko sàbbal leen di ànd ak moom gannaaw yaa ngi taxaw dégg ko ñëw tiim ko di ko keral di sàbbal di ànd ak moom ngir baat bu neex di ko yàlla joxoon ku neexoon baat wasadat naa da nga ko yàlla nee na ma dëgëralee mun koo nguuram ma jox ko nguur boo xam ne nguur gu dëgër la daawut pale bi ko yàlla joxoon rek biir pale bi amoon na fanweeri junney soldat yoo xamante ni biir pale bi lañuy nekk di gàtt fanweeri junne soldat yoo xamante ni ci biir pale bi lañuy nekk di gàtt kon wasadat naa mun koo wasadat naa ma dëgëral mun koo nguuram waa tey naa ma jox ko alikimata nubuwa yow ma ci di ni ma dëgëralee nguuram yàlla nee na ma joxe ko noonu nubuwa kon jox naa ko li nga xamante moom mooy nguur waaye tamit yow ma ci ma daal di ko jox li nga xam ne mooy nubuwa yonent yàlla Daawud alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne bu daan jàng lépp ñëw di ko déglu lu waral loolu mooy gis nga wax bu bàyyi ko ci xol bu ko nopp dégloo ci xol lay ñëw directement waaye bu fekkee ne wax dafa bàyyi ko ci làmmeñ bu ko nopp dégloo fii lay yem rek ci kër nopp bi dafay jàllal Daawuda nag dafa nekkoon jaamukat yàlla boo xamante ne jaamu yàlla ginnaaw jaamu yàlla dafa dëggoon ci moom mu sax ci xolam moo tax bu daan tudd Tawreet Zabuur bi yàlla wàccee suba bu ko daan jàng kenn dootul am sa xol ñëppay àndandoo di jooy parce que wax ji sa xol la génnee sa xoli jaam yi ci lay dugal kon moom yàlla defaloon na ko loolu joxoon ko li nga xamante ni moom mooy nubuwa jox ko li nga xam ne moom mooy nguur ba tey tamit wa fadlal kitaab yi ak tàqale kitaab maanaam defoon naa ko mu nekk koo xamante ni attaqué la woon nekk ba tey tamit juge boo xamante ni ñu am problème suñu ma ci Daawuda ngay ñëw boo ñëwee Daawuda daal di lay at su ko defee yàlla ne na maa ko joxoon fasul kitaab mu nekk koo xamante ni ba tey tamit daf daam atte am lu na ma jàngale si Daawuda nag mu ne waala tàkka ndax dëkkalul la nabool xas mi xibaaru wuy xuloo ya it tasawaroo ba ñu yemoo miiraaba ci miiraabu Daawuda ci miiraabu Daawuda i saxaloo ba ñu duggee xalaa Daawuda ci Daawuda fa fasaa daal di tiit fekk Daawuda wax naa la léegi na la yàlla joxoon na ko ci paleem rek soldat yoo xamante ni fanweeri junne soldat lañ ñoo xamante ni ci biir paleem lañ nekk di garde kon nga xamante ne kon li mu yoro ci mbooloo bari na kenn mënu laa wax nu mu toll fanweeri junne soldat bu atteewaan nag ba ngoon jot dafay wax soldat ne leen bu kenn dugg fi mu toll nii nag dama yittewoo sama bopp ak sama borom nañ ma bàyyi ma jaamu yàlla bu kenn yegg ci fi may jaamu yàlla di ma déranger muy miiraab bi fekk biir pale bi da ci amul miiraab mooy jàkka joo xamante ni bu atteen ba pare fa lay dem nag di wéetal boromam bu atteen ba pare dafay wax soldat ne la bu fi kenn ñëw nag ku ñëw tamit ne dafa am problème na ngeen ko renvoyer bu ëllëg mu ñëwaat waaye tey moom nem xas naa ba wàcc bu kenn yegg si ba loolu amee am bis Daawuda alayhi salaatu wasalaam daal di nekk ci miiraab di jaamu yàlla ba si rek ci saa si nag mu gis ñaari nit ñëw taxaw ba mu leen séenee rek dafa tiit xam nga koo xamante ni yow fanweeri junne soldat bi mu lay garder kenn mën na yegg ci yow nga jékki-jékki gis ay nit ñu yegg ci yow da ngay tiit
waaw jàpp na ne ñii ay saay-saay lañ dañoo bëgg kuréel daal yu mel noonu gars yi daal di koy wax xaaloo ñëw ko na ko la taxa bul jàq waaw bul tiit xasmaa na ñaari xulóokat kese la ñun dañu am problème rek bëgg ku ñu àtta ñu ñëw ci yow bëgg nga àtta ñu daawul ne leen déet yéen fu ngeen jaar fanweeri junne soldat mu bàyyi ko ci biir pale bi ne leen bu kenn yegg ci man yéen ngeen mën a yegg ci man te soldat yi gis ngeen ñaar bu fekkoon ne mbooloo la sax ñu ne mbooloo la waaye ñaar nit mën a yegg ci man nekk rek gars yi nekkuñu ay nit gars yi ay malaaka lañ gars yi nekkuñu ay nit gars yi ay malaaka lañ lu waral loolu ba gars yi ñëwee xissa bi nag dafa nekk xissa boo xamante ni yahudi dañ ci dugg andi ci ay nettali yoo xam ne nettali yu bon la di ko sosolee di ko ñaawalee l'islam te fekk xissa yi ñu ciy nettali yépp dara newul ci dëgg yahud yi bokk na ci xisa yi nettali ci xisa bi ñuy bëgg a jàngatal te danañ nettali bérab bi nga xamante ni noonu la amee dañ ko nettali bokk na ci xisa yi nga xamante ni yahud yi nettali nañ ko ne loolu moo tax ñu ne Daawud yàlla da ko joxoon fanweeri da nga ko juróom-ñeent fukki jabar ak juróom-ñeent 99 jabar yoo xamante ni ay soxnaam la ñu woon am benn soxna boo xamante ni nekkut soxnaam waaye yàlla dogal mu rafet lool kenn ci ñi nga xam ne ñooy ay ministère ñu koy wax Uriya jabaram la woon Daawud daal di gis ndaw si nopp ko bëgg naa jot ci Uriya te mën na jot ci xamul nu muy def la jot ci Uriya xam na ne Uriya jabar jàmbur la mu daal di woo Uriya takkal ko xare nekkoo dama nga dëkk sàngal nga xarel ma ak ñoom Uriya dem gañe ba mu demee gañe ñëwaat Daawud li mu bëggoon ba léegi amagul ko parce que dafa bëgg ñu ray Uriya pour mu doon soxna ci dafa bëgg ñu ray Uriya pour mu doon soxna ci Uriya daal dem ba mu demee yàlla dogal mu not ci xare boobu mu ñëwaat ba mu ñëwaatee Daawud takkaat beneen xare yow di ngeen nettal de ñu ne Daawud takkaat beneen xare waxaat Uriya na ko demaatal Uriya daal demaat ba mu demee daal di gañewaat daf ko ba mu ñetteel yoon ñetteel xare ba ci lañ gañe Uriya ba ray Uriya ci xare ba ba ndañoo Uriya nag daaw ne kañ léegi li ma bëggoon am naa ko rey nañu Uriya xaaral ma takk ndaw si gaaw daal di takk ndaw si ba mu takkee ndaw si boole ko 99 soxna yu muy yoroon muy 100 soxna yow ñoom loolu lay wax ku toll ni yonentu yàlla koo xamante ni yàlla wax na ne yaa Daawud innaa ja'alnaaka xaliifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq nan ngay gisee jigéen dégg nga ko di jéng ci moom ba mu jar la nga raylu jëkkëram wala nga rayal ko sa bopp ngir mën a takk soxnaam loolu yéwri nettali nañ ko ñu bëri ci mufassir yi boo demee bind nañ xisa boobu nettali ko noonu la demee su ko defee nag ba ñu ne ba nga xamante ni loolu am na yàlla dogal mu daal takk Uriya ba mu takkee Uriya yàlla yónni ñaari malaak ñu jékkee rek fekk ko ci miiraab bi romb nañ armée bi yëpp soldat yi yëpp romb nañ leen ci fanweer junne soldat jékkee rek cëppeelu ci kanamam moom xamul fu gaa yi jaar buntu tijjeekoo dara tijjeekoo jékkee rek daal di wàcc ci kaw mu daal di tiit ba mu tiitee waaye xamul na am ay malaaka lañ ñu ne ko laata ko xasmaane ñaari xulóokat kese lañ ci la leen laaj ñu ne waa lan moo xew benn malaaka mi ne ko kii dañoo bokk gétt ay gëlëm ma da nga ko moom mu jël fan da nga ko juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent ci ay gëlëm jox ma benn bi na ma benn bi yow yaa ko moom jago juróom-ñeent fukki yëpp ñu dem baskana mu ñëwaat na ma sa benn bi jox ma ko ma boole ko si sama juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent muy téeméer Daawud ne ko kon de bu fekkee noonu la demee moom moo la tooñ déglu kee sax mu wax ki njëkkaa wax la déglu rek laata muy laaj kee pour mu wax rek mu ne ko bu fekkee noonu la demee rek moom moo la tooñ acca demal boo demee na la delloo sa benn gërëm mu daal di koy wax loolu malaaka yi daal di dem ñu ne fekk ba malaaka yi dañuy ñëw pour xamal ko ne ko li nga def Uriya fexe nga ba raylu ko ba mën a takk soxnaam fekk yaa nga amoon juróom-ñeent fukki soxna ak juróom-ñeent bëgg ngaa takk soxnaam xamoo noo koy def di ko yebal ci ay xare muy xeex di ko yebal ci ay xare muy xeex di ko yebal ci ay xare muy xeex ba ñu ray ko nga jàll bu ko daal di takk Uriya dégg nga ko moom la malaaka yi wàcc mel ni ay nit ñuy àtte te fekk ne ko ay malaaka Daawud nag ba malaaka yi demee mu toog xelaataat xam ne fii nit mënu fa yegg ñii ñëwoon fi nii nekk ay nit ñii ay malaaka lañu mën a nekk te wax biñ ko wax pour mu àtte na leen yàlla daf xelam daal daj lam daf Uriya rek ci saasi mu daal di rot faqara raki'an wa anaaba mu rot daal di tuub dellu si borom na yàlla maa ngi jégalu dégg nga ko bàkkaar bi nga xam ne maa daf Uriya ci raylu bi ma ko raylu ba takk soxnaam ñu ne yow di ne ba Daawud rotee daal di sujjóot yàlla da ko wax yu saasi nag man mënuma laa baal Uriya moom mën a baal te Uriya dee
Daawud daal dem ca xabaru Uriya ba mu demee ca xabaru Uriya daal di koy woo Uriya wuy ko jug naan ko yaa ngi may yàqal de maa ngi woon ci bànneex bu neex a neex sama nelaw yi neex yi ak xéwal àjjana yi ma nekkoon yépp yàqal nga ma ko waaw lan la Daawud mu ne ko dama bëgg nga baal ma ak mu ne ko duma la baal Daawud daal di dellu mu ñëwaat dekkal ko ñaari yoon ñetti yoon loolu si la ko dekkree ne ko dama bëgg nga baal ma Uriya ne ko waaw Daawud yow lan nga def ba tax nga ñëw naan dama bëgg nga baal ma si la ko wax ne ko man maay ki la raylu sa soxna moom laa gis ma bëgg ko ba ma ko bëgg naa koo takk te yow yaa ngi dund yaa jëkkëram xaw ma nu may def ba takk ko ma commencé dala yebal si ay xare ba ñu rey la bañ la rayee nag ma daal di koy ma daal di koy takk yàlla nag mu may yedd da nga ko nee na ma kenn mënu laa baal ku dul Uriya moo tax ma ñëw dekkil la pour nga baal ma ñu ne Uriya daal di noppi waxu ko dara yow di ñoom ñoo nekk rek xisa boobu waaye xisa yooyu yëpp wérul ku toll na yonentu yàlla yaakaar naa ne mën nañ laa jëm ci lu nekk moom nga jigéen xisa yi wérul lu mën a xew daal xisa bi li ciy dëgg mooy dafa am ñaari nit ñu jotee bañ jotee ñëw kenn ki daal di wax rek daa woon na ko acca yaam dëgg waaye li nga wax loolay dëgg laajul sax keneen luñ jotee te normalement booy àtt bu fekkee ñaari nit dañoo jotee bu ñëwee boo dégloo kii moo ko pare da nga war déglu kenn waaw bu ko defee ñoom ñaar bu ñu waxee nag nga dajale version yi xool ba xam ñoom ñaar kan moo ci wax dëgg ak kan moo ci fen booy àtte nga door àtte waaye ñaari nit jotee ñëw rek nga déglu kenn ki mu wax ba pare rek nga ne ko acce yaa am dëgg yow yaa tooñ demal ñu ne loolu la defoon ba mu defee loolu nag malaaka yi ñëw bëgg koo wan ne ko da ngaa juum moo tax ñaari malaaka jékki-jékki rek wàcc ci kawam mu tiit ñu ne ko ñun de dañoo jotee dañoo amoon téeméeri gërëm boole ko kii nag jël na kii jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent wax ne naa ko joxaat sama bos mu yokk ko si juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent muy téeméer Daawud waxoon na ko moom moo la tooñ ne la delloo sa gërëm ba mu waxee loolu rek si saa si rek nee na malaaka yi ne fër gisatu dara mu xam ne ñi nekk ay nit ay malaaka lañ ci la xamee ne kon ba ñaar nit ñi ma mujjoon a atte laata ma ñëw ci mihrab bi di jaamu yàlla atte bi ma leen atte déglu kenn ki te déglu mu kenn ki xëy na moom la may yàlla di yeddee moo tax mu yónni malaaka yi ngir malaaka yi ñëw dima corrigé ci la faqara rakem waanaam kon xisa bi loolu moo ci dëgg waaye la yahudi yi nettali ne jigéen la woon yoo xamante ni kenn ci wusaraaw yi mooy kenn ci ministère bi ñu wax Uriya moom moo nekkoon borom këram mu rafet loolu mu bëgg koo takk xamul nu mu koy takkee di ko yebal ci ay xare muy xeex di xeex ba ñu rey ko mu daal takk Uriya loolu xisa la yoo xamante ni wérul moo tax ñoom dañuy jàng yow dañuy jàng kon xisa yooyu doon na nga xamante ni bëri na ci mufassiroon yi ñoo xamante ni nettal nañ ko waaye alquran ne la wérul bëri na ci mufassiroon yi doon da nga xamante ñoo xam nettal nañ ko waaye alquran ne na xisa yooyu amul ci benn xisa boo xamante ni wér na lépp ay foo la lii dëgg daal mooy ñaar nit jotee nañ ñëw nañ mu déglu kenn ki te dégluwul kenn ki jox kim déglu at dëgg na ko yow am dëgg malaaka yi ñëw bëgg koo xamal ne ko da nga àtte ci lu dëgg ñëw feeñoo ko ci melokaan woowu ba mu àttee rek ne ko yow yaa tooñ rek malaaka yi daal di naawaat dem moo xam ne lii du ay nit du doon ay nit la kon dañuy jaar ci bunt bi ci la xelaate àtte bi mu àtte woon ne kon moom moo jubut daal di tuum nag jégalu borom subhanahu wa taala loolu mooy lii dëgg xëy boobu moom la yàlla subhanahu di nettali da nga ko moo tax mu ne wa fasal xitaab bi is daqaloo ba mu duggee ala Daawuda ci Daawuda fa fasaa daal di tiim ñu si ñoom jékki-jékki daal yegg si kawam te fanweeri junne soldat ñu ngi si pale bi di garde xaalu malaaka yi daal di ko wax ne ko laa tax bul jàq parce que maanaam ñaari xulóokat la dégg nga ko ñaari xulóokat dong la ba xaa beew na ba ëgg naa leen si ñun xalaa ba duñ ci leen fookum attal benn na suñu diggante bi daa ci dëgg attal ci dëgg wala tustit bul jeng wóor dinaa jubal ñu ilaa siraati ci yoon siraat da nga ilaa sawaay siraati jëm si yoonu jub teg ñu si yoonu jub attal ñu si dëgg bu ñu si jaaxaan lan la ko malaaka wax dañ ne ko mel malaaka ne ko inna aza naka kii ak i sama mbokk la loolu ñel na ko tisoon juróom-ñeent wa tisoon ak juróom-ñeent fukk naa jotañ ci wala mooy nag yëkk dégg nga ko wala ñel na ma naa jotuñ yëkk waaye dañ bay benn fa xaal daal di wax ak fii naa ko fegal mooy naa ko bàyyi wa azani dégg nga ko mu teddloo ma fil xitaab bi ci xitaab bi mu weeranteeg man ne ma dama da nga toog noppalu wa azani dégg nga ko mu réyéelu ma fil xitaab bi ci xitaab bi loolu la jotee mu ne ko sama mbokk la dañoo bokkoon ay gëlëm bi téeméeri gëlëm la da nga ko moom da nga ko moom juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent man ma moom benn bi mu xëy benn bis ñëw dama acca jox ma sa benn bi da nga may ma sama jàmm Daawud au lieu que mu duglu keneen ki dafa tëb rek ci saa daal di atte lan la atte daf ne xaal laqad salma tooñ na la bi su'aal na jërika
waaw si laaj sa yëkk wi yow nga am benn moom am juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent di la laaj benn moo la tooñ te laaj ko sax ilaa naa ji jëmale ko si ay yëkkam wooy na kasira naka lu gën a bëri mi na la taay si way jaxase yi ñi nga xam dañuy jaxase ay gétt ay daawar ne ñu gën a bëri si ñoom la yëq yi dana beew ba dum leen ala bëri ci leen ba mu waxee loolu rek malaaka yi daal di naaw dem ba malaaka yi naawee dem nag mu xalaat na ñii ñëw nañ mën na ma fakkum bay na bil xaq fakkum bay na bil xaq wala tus duwaa bina man damaa jéng daal di xalaatal at bi mu mujj ak at daf naa loo ku de at bi ma mujj at ñaar ñi damaa déglu kenn ki mu wax ma jox ko dëgg kenn ki déglu mu ko mu wax de daf naa mbir de ba daaw xamee nag fi mu toll nii nag daf na mbir nag léegi nag wax na li muy wax ne ñiy jaxase ay gétt ñu ci bëri dégg nga maam lenn si ñoom dafay bel si ñoom am lu mu seet ne ilal lisina am lu am na salaat loolu ñi nga xam ne gën nañu yàlla tey jëf ra tey ginnaaw la yi te waqalilu lu néew la ma am si ñoom te lu néew la si ñoom ba mu waxee lu rek wasoon na daawud ana maa fatanaaw wasoon na daal di njortu daawud ana maa fatanaaw naka fin naa lañ ko si saasi rek daawud daal di xam ne dëgg daf na erreur fastaxfara mu daal di tuub jégalu yàlla rabbu borom waxaara daal di rot rakaan daal di rot ko waa naa mu daal di dellu ci yàlla nee na fa xamanaa nu jàpp jégal loolu ñeel ko zalika bàkkaar bu mu def ñu ne ñu jégal ko bàkkaar bi nga xamante ni moom la def way na loolu naka ñeel na ñu xel naa fa ñun la sulfa ak ak jege mun a daawar ku ñu jege la wóos na maa bin ak rafetal li nga xam ne moom mooy delluwaay daawar ku ñu jege la tey tamit te ku rafetal diggante moom borom la aaya bi bokk na si aayatu sajda yi alquran am na laayaat yoo xamante ne aaya sajda la boo koy jàng boo ci yegsee da nga ko war a sujjóotal su fekkee ne yaa ngi ànd ak njàpp su boobaa da nga ko war a sujjóotal waaw yaa Daawudu yàlla mu ngi koy wax naan ko baal naa la nag waaye li bu la dalati yaa Daawud yow Daawud inaa naka ñun yàlla jaa naa ko tax nañ la xalifa da nga nekk xalifa fi laa suuf maa la jël tax da nga nekk xalifa suuf kon nag fookum attal bay naa su diggante nañu bi laa ci dëgg waaye atta deel atta dëgg bu ñaar nit ñëwee jotee bul déglu kii atta rek te déglu keneen ki ñaar déglu ñaari version yi bu ko defee nga xam lan moo xew dëgg booy atta nga door atte waaye ñaar nit jotee yow nga ñëw atta rek te laaj kenn ki te laaj kenn ki loolu bu ko def wala te def na bul topp xawaat sa bànneexu bakkan bul topp sa bànneexu bakkan mukk loolu bu ko defati ñu ne wala te tamit xawaat gi mu wax moo tax yow di profité ne dafa bëggoon jabar óoriya te nekkul jabaram moo bëgg koo boole soxnaam te óoriya ngi dund xamul nu muy def topp bànneexu bakkan ci moom noonu ndaw sa xamul nu muy def bëgg naa jot ci moom bëggu da jot ci moom ñu ne xaaral ñu profité ñu tamit dugal suñu xisa boo xamante ni julli ñi dañ koy jàng waaw moo tax jullit ñi histoire yi lu ñu war di nafar la lu ñu war di bàyyi xel la yow dañuy jàng alxuraan de dañuy jàng alxuraan te bu ñu koy jàng dañuy xam lépp bépp xisa boo xamante ni gis nañ ko bu leen neexee mën nañ koo soppi waaw Barham Diop dafay nettali radiyallahu anhu daan na ko yàlla yërëm te xaaru ko aljana dégg nga ko mu ne daa dem Makka di wër Kaaba gi ba mu wëree Kaaba gi parce que nag nee na mu dajeeg benn naar ba mu dajeeg benn naar ñu toog ñoom ñaar commencé di waxtaan mu ne ko fa bàyyee ko mu ne ko man de du ma sax jullit damaa ñëw dugg seen biir nii rek waaye du ma sax jullit mu ne ko déet doo jullit nga wax di mu ne ko du ma jullit de waaw mu ne ko lan nga mu ne ko man ñëwoon naa waaw mu ne ko damaa bëgg ñu waxtaan xam naa ne yow borom xam-xam nga parce que yàgg naa la suivre ci télévision yi te tey dama lay dégg ci àdduna bi waaw ba ma la gisee nag si laa xam ne kii mooy ki nga xam ne moom laa daan suivre léegi damaa bëgg ñu waxtaan mu ne ko bismillah waaw mu ne ko Barham ne ko xaaral ma laaj bi balaa nga may laaj Barham ne ko yow jàng nga alxuraan mu ne ko waa jàng naa alxuraan mu ne ko mokkal nga mu ne ko rumbax maa la gën a mokkal alxuraan yow waaw soo bëggee léegi mën naa sukk nga téyel ma kaay ba mu jeex mu ne ko jàng nga xadis yonent bi mu ne ko mbooleem xadis bi yonent bi moo su génnee ci tuñam mokkal naa ko mu ngi sama dënn bii waaw da nga koy jàng bu baax waaw mu ne ko déet loolu yëpp jàngoo mu ne ko waaw jàng naa ko de jàng naa alxuraan Sayyid Bukhari yi sama dënn bi la nekk dama ko mokkal Sayyid Muslim sama dënn bi la nekk dama ko mokkal lii man ko ay kutubu sharia yu bare yoo xamante nit ñi dañ koy jàng jullit dañ koy jàng ngir xam seen diine yow bi ne na jàng na ko mokkal ko comme nu mokkal alxuraan Barham na ko waaw lan moo tax nga jàng téere yooyu mokkal leen te yow mënoo fexe bu gëm yàlla mu ne ko xam nga li tax ma jàng damaa jàng alxuraan ngir su ma leen bëggee daanal man leen daan waaw jàng hadiis Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ngir buñ ko bëggee soppi ñu mën koo soppi loolu moo tax ma koy jàng dama koy jàng pour bëgg leen daaneel waaye jàng ma ko pour gëm naa Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo tax ku ci jàng suba boo dañee ñu mel noonu dañ lay sànq ñooñu nag dañuy faral di dugal ci alxuraan yoo xamante ni bokk waaw te loolu jamono bu nekk ñu ngi koy gis ci àdduna waaw jamono bu nekk ñu ngi koy gis ci àdduna Amérique moo laan nañ fi alxuraan
bind ko ci façon bind yu bon di soppi laayat di ko tasaare ci àdduna bi loolu am na fi yàggul dara ci jamono ñaaraat ci gannaaw rek américain def nañ ko waaw su ko defee nag su fekkee ne kon ba nit ñi jàngatu ci alxuraan seetantal ko histoire yi nga xam ne mooy nekk histoire yi njëkk yi yàlla di ko nettal si ay yonent yi bàyyiwuñ ci xel di ko jàng da nga ko sàgganee njàngat diine dañuy dem parce que nag léegi ñoom dañuy nangu suñu diine andi ñu histoire yi bon di ko nettali ci yonentu yàlla yi ne seen kilifa yi gis ngeen niñ bonee ñoom ñoo gën a yées seen kilifa yi su boobaa nag loolu lii tax nga mën a xam dara jàng rek soo jàng doo ci mën a xam dara moo tax nañ fexe di jàng di nafaraat téere yi xale yi nga xam ñoo toll ci jàng te war a jàng di fexe dinañ jàng histoire yi te bu ngeen jàng histoire yi ñuy fexe jàng leen lu wér ñu mën a xam lu wér nga xamante ni saa yoo xamante ni gis nañ ñoo xamante ni wéru danañ mën a taxaw xam ne li ñuy wéru xoolal yowut bii nim sonne ci njàng te li muy jàng yëpp dara taxu koo jug loolu bëgg daal l'islam su ko defee nag yàlla na ko fookum atel bayn naa si diggante bi ni bilaa ko si dëgg wala tarafe bul topp xawaa sa bànneexu bakkan fa di ka dana la sànq an sabilillah wul si yoonu yàlla bul topp sa bànneexu bakkan boo toppee sa bànneexu bakkan saytaan dina la sànq wala si yoonu yàlla ku topp sa bànneexu moom amul yonentu amul dara fii daal ku fi topp sa bànneexu bakkan xamal ne bànneexu bakkan moom am kenn ko wuta ku topp sa bànneexu bakkan nan la not da dégg ko moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam daan wax naan muroo bil maaruf wa nahyu anil munkar hatta iza laqitum suhan mutaan wa hawan mutian wa ijaabu kulli sirahin birayi fa alayka bi quraysati nafsika mu ne dañ leen dégle lu baax di tere lu bon su ngeen gisee koo xamante ni ku nay la ci topp yàlla da nga ko topp bànneexu bakkan yàlla jox ko xel mu yaatu xel mu rëy bu mu tax ngeen yéemu ci xelam nekk ab saay-saay ba tax ngeen yéemu ci xelam naan xel ko yàlla jox ak ni mu kàccooree kii est-ce que nekk lim nekk taxul mu nekk dëgg taxul mu nekk dëgg mu ne su ngeen demee ba gis nit ñu mel noonu tamit yéen bu mu tax ngeen topp leen seen kàccoor bu su boobaa ni ngeen def mooy faalayka da nga ko biqu waysati nafsika yow taxaw sa bopp mooy yaa ayyuhal lazina amanu alaykum anfusakum bu ngeen demee ba waaraatee ba ñi ngeen di waar nangootuñoo dégg li ngeen waaree ñu ngeen téye seen bopp yéen jéem a baaxal seen njaboot laa yadurukum man dalla iza tadaytum ñoom buñ sànkoo tamit yéen seen sànk mënu leen lool moom la yonent bi alayhi salaatu salaam di wax su ngeen demee ba nga xamante ni borom xam nga gis ngeen leen ñu dàq mooy yàlla gën a kàccoor gis ngeen kilifa yi dàq mooy yàlla gën a kàccoor bu mu tax ngeen topp leen ci mooy yàlla gën mooy yàlla yéen topp leen li nga xamante ni moom la yàlla wax rek ngeen def ko donte nga xam yéen kenn yéen a ci nekk ngeen nekk ci yàlla ngi yedd daawar ba léegi naan ko inna la si nag gaa yi xamante ni yeddu loon danañ sànku an sabilillah wali si yoonu yàlla loolu ñaan nag ak yow ñu yàlla naan xasaabul mbugal sadna bay ji tar ñi nga xamante dañoo sànku wali si yoonu yàlla yàlla neen dinaa leen mbugal mu tar bi maa na sol si li nga xamante ni fàtt nañ ko yow ma ni saabi bu ko regee yow ma ni saabi wa maa xalaqnaa bindoon asamaan wala ak suuf wa maa baynahuma ak lu nekk si diggante bi baatala muy caaxaan yàlla nee na asamaan ak suuf ak lu nekk si diggante bi bindu ma ko daf ko mu nekk caaxaan maa bay zalika loolu zannu la si ne mooy njota ñi nga xam ne kofra weddi nañ mu ne waa Màkka yi nga xam ne dañuy weddi Muhammad loolu mooy seen njot dañoo yaakaar ne asamaan ak suuf ak lu nekk si dara asamaan ak suuf nii yàlla da ko bind nii rek da ko mu nekk asar déedéet du asar de fa way leen mbugal li def ñu yàlla gaa yi nga xam ne kofra weddi nañ mën naa safara ñi nga xamante ni weddi nañ yàlla leen dinaa leen mbugal safara am na yàlla wala dafa daf ala dina gaa yi nga xamante ni amano gëm nañ waa am na ko ñuy jëfee saalaate salata gëm naa fa lay kal muslimina ñu mën a yàqkat yi fi laa def suuf yàlla ñi nga xamante ni gëm nañ yàlla di def lu baax bu dégg ba ca suba ngoon def fa day naa fa lay ndax dinaa leen tollale ak yàqkat yi ñi nga xam ne ñu yàq ci kaw suuf am na jàll mu taxee ne kal su jaar ndax dañuy jël ñu ragal yàlla di leen comparé ak kàccoor yi ñi nga xamante ni dara sax leen ci àdduna fuñ toll lépp luy xeeti mooy yàlla ñu koy def déedéet du ñu yema mukk am na jàll wala dañuy def al mu taxee na ñu ragal yàlla ñi kal su jaar ñu mel ne ay kàccoor mukk mu taxee moom da nga ko taxi ak faaje mënu ñoo yemoo mukk parce que ñoom ñëpp da nga ko bu ko defee kenn ku ci nekk am na bërëb ñi nga xamante ni ñoom ñooy mufsidina yi ñoom safara lañ jëm fu jaare safara lañ jëm waaye mu taqiine ak saalina yi ñoom jëmuñ safara ñoom àjjana lañ jëm yàlla nee na kitaabun téere la antal naa wàcce nañ ko ilayka ci yow Muhammad mubarak mu nekk téere bu barkeel téere boo xamante ni wàcce nañ ko ci yow Muhammad mu nekk téere boo xamante ni téere bu barkeel la li dabooloo ngir na setantal ayaat ayaayam wàccewu ma ko pour ngeen koy jàng rek xise yi rek di dem de wala ngeen di jàng di tarara rek muy dem de li daboolu ayaat yi te loolu alquran bëri na lu ñu koy wax afalaa yatadabbaruuna alquran am alaa quluubin aqfaaluhaa
ndax da ngeen di jàngal alquran rek di ko sàgganee bàyyi laaya di jàng muy dem rek du ngeen ci am benn jàngat da ngeen war a jàngat aay yi di ko seetantal bu baax a baax a baax a baax afala yatadabbaruna alquran amala qala mu ne li yadabbaru ayat dama ko wàcce pour ngeen di ko seetantal ngeen di seetantal maanaa yi bu baax di xool alquran barke bi nga xam ne moom la ko yàlla jox alquran boo koy jàng yàlla dalay barkel alquran maa daama mu ngi nekk ci kaw suuf ndox dana wàcc taw dana am gàncax dana sax jur gi da nga maam jamono bu nekk dafay am jur lu mos a manqué lépp loo xamante nit mu ngi koy war a yittewoo ci àdduna maa daama alquran mu ngi nekk ci kaw suuf loolu dafay am buñ demee nag ba nga xam ne bi doon alquran dañ la ci kaw suuf su ko defee nag bekkoo commencé di ñëw wala zakkar na ngeen na waar ulul albaab borom xel yi dama ko wàccee pour ngeen mën di seetantal waaye tamit bu leen yem ci seetantal gi dee leen waar ñi nga xamante ni ñooy borom xel yi ñi nga xamante ni am nañu xel yàlla nee na wàccee na alquran pour ngeen di leen waar ulul albaab nag la wax de ñi am xel lay alquran di waar ñi nga xamante ni amuñ xel moom alquran mënu leen waar woo am na mayoon nañ li daa war a ñeel Daawud Suleymaan yàlla nee na Daawud ma jël ko daal di koy may yonent yàlla Suleymaan maanaam ma may ko doom bu ñu tuddee Suleymaan neema baax na alhamdu jàmba mu ne am na jàmba baax na muy Suleymaan may naa ko doom ju baax inoo naka moom Suleymaan ba tey tamit awwaa onk waakoon la mu ne Suleymaan tamit comme baayam la rek fu mu toll mu ngi tudd yàlla di zigar di dellu si borom bi subhanahu wa taala isorida ba mu gaaree alayhi Suleymaan da nga ko bilanci yi suñ ngoon nga saafinaatun naaru góor ya aljiyaadu naaru góor yi la way rawlante fa xaala daal di wax i ngi naka man ahbabtu sopp naa fubal xayri sopp ak yiw an fikir rabbi mu tere maa jaamu sama borom xataa tawaarat ba jant bi sox bi li jaabi ànd kiiraay daal di dem rudoa delloo leen ma alayhi si moom fata bi xama daal di masa mu daal di commencé masaan di masa bi suuqi ci yeli wala anaak ak doq yi loolu dafay junji kisa yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam comme natt bi ñu nattali ci baayam nga xamante ne yow di jël nañ ko falsifié ko soppi ko wax ci lu leen neex kisa bu benn ba tey dafa dal Suleymaan yow di dañoo nattali ne yonentu yàlla Suleymaan dafa bëggoon fas moo bëggoon fas lool am bis nag tàkkusaan jot mu war a julli ji tàkkusaan jullu tàkkusaan war a julli ji tàkkusaan jullu tàkkusaan dem toog di seetaan naaru góor yi ñuy rawlante di seetaan naaru góor yi ñuy rawlante ba jant bi sox julli tàkkusaan ba jant bi soxee rek Suleymaan daal di xalaat ne moom kat julli bu tàkkusaan ndekete xam ne daf na lópp fan na waxtu en tant que yonent ngay faat waxtu mu daal di tiit mu ne lii yëpp naaru góor ñoo ma ko yóbbee daal di wax ne nañ ko ëndil naaru góor yu room rawlante yëpp naaru góor yi nga xam ñoo room kursi yëpp nañ ko ëndiwaat bañ ko ëndilee naaru góor yi Suleymaan jël jaas di coor naaru góor yi naan leen saytaan yi ngeen nekkee yéen a dox sama diggante ak sama borom ba tax julli ma tàkkusaan mooy fa tafet masaan bi seeku woon aan di caw ci doq yeeg da nga ko seen yeel yi di góor rek naaru góor yi sopp naa leen ba mel ne ay yiw ngeen te fekk la nekk doon ay yiw ba ngeen teremaa julli tàkkusaan yow di ñoom loolu lañu wax te xisa bi demee woon noonu de xisa bi demee woon noonu parce que ku toll ni yonantu du faat li nga xamante ni moom mooy waxtu donte nga xamante ni ñu bëri ci mufassiroon yi loolu lañ nettalee na xisa bi noonu la demee waaye xisa bi demeewul noonu su ko defee nag xisa bi Cheikh Ibrahima Niass Baay Ñas nee na xisa bi ni mu demee yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam dafa julli tàkkusaan ba toog di commencé def ay lawraatam fi muy dafay ay lawraatam ñii kursu naaru góor yi indi seen naaru góor yi commencé di rawlante ci naaru góor yi léegi nag comme que moom yàlla ko nattoon ci rawlante naaru góor dafa bëggoon naaru góor wu rafet seen rawlante bu ñuy def rawlante mu tax man ta concentré wu ci sabal gi muy sabal borom tudd yàlla gi muy tudd yàlla mën see concentré wu di jaxase li muy def rek ba mu demee nag ba jant bi sox mu yëg na moom li muy def dara baaxu ci xam ne naaru góor yi doon rawlante moo tax ñu yàqal ko lu mu doon def ci la meree nag woo borom naaru góor yi ne la ëndilaat leen seen naaru góor yi ñoo ne ko naaru góor yi muy caw seen doq yi ak seen yelle Cheikh Ibrahima ne loolu mooy xisa bi waaye lii yow di wax ne dafa toog bañ tere ko julli tàkkusaan loolu nekkul dëgg ay fen la kon xisa bi li ciy dëgg mooy Suleymaan julli na tàkkusaan dafa julli tàkkusaan toog di def ay lawraatam war a concentré wu naaru góor yi ñëw ne di course mu dégg ko concentré wu ba nga xamante ni li muy def amatu ci benn seetlu mu nga jaxase li muy def nekk ci loolu ba jant bi di sox mu yëg ne moom li muy def dara baaxu ci la meree nag mu ne naaru góor yi
nga xamante ni ay alalu àdduna lañ yàlla soppaloo nañ ma ko bañ mel ne lu baax bañ taramaa tudd yàlla te loolu boo xoolee sax ni mu nettalee ak xisa bi ni mu ñëwee mu lay xamal ne kon baax du julli tàkk sax waaye zikar la parce que waxu salaam daf na hubbal xayra an zikri rabbi wël su may tudd sama borom kon kay Souleymane ñàkk doon julli lim ko yàqal mooy ñàkk concentré wu ci sàbbal yi nga xam ne moom la doon sàbbal borom bi subhanahu wa taala kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy xisa bi su ko defee nag Souleymane daal di jël naaru góor yi mer dem si ñoom yor jaasem di gor rek yii muy càtt seen ndox yi yii muy càtt seen yell yi loolu mooy xisa bi yow di ñoom ñoo nettali xisa bi lekk bi wala xad fatanaa fi naa loolu nañ ba tey tamit Souleymane yonente yàlla Souleymane mu ne Souleymane ba tey tamit loolu bu moyen boobu am na beneen fi na boo xamante ni fi naan nañ ko su ko defee yow di ba tey ñu ngi nettali ne yonente yàlla Souleymane fi na bi yàlla di nettali na ñun yàlla ñoo ko final moom tamit ci mbiri jigéen la ñu ne Souleymane dafa am bés boo xamante ni yonent yàlla Souleymane alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne tey de sama juróom ñetti téeméeri soxna yi ma yàlla jox te ñu nekk ay góor ak juróom ñaar téeméeri soxna yi ma yàlla jox ñu nekk ay jàmm guddi tey jii yëpp kenn ku ci nekk dina aye ci yow te bëgg naa bu ma aye ci yow nga am doom bu góor ñoom ñëpp buñ juddoo nekk ay doomi góor bu ko defee ñu nekk armée boo xamante ni bu ëllëgee su ma taggee xeex samay doomu kese laay yebal ci armée bi ñu dem xeex bu ma leen xoolee sama xol bi sedd yow di ngay nett lii yàlla nag waxu nag insha allah ba nga xamante ni loolu am na yàlla dogal même la ma waxoon mu daf ko soxna yi kenn ku ci nekk aay na ci yow ba mu aayee ci yow nag kenn amul doom ba mu des kenn rek moom la yàlla dogal mu am doom te kooku doom ji matul ba mu juddoo nekk nit genn wàllu nit la dafa juddu na këram benn place rek xale boo xamante ni boobu dafay bukki ba di rek toog di la xool benn place mel ni liir boo xam ne dañ ko soppi na muy mel noonu la xale bi mel moom daal moom dara buñ xëyee daal ba daal di koy defar jël ko sànni ko ci kaw sées bi ci loolu lay nekk rek moom manu dara Souleymane woo na médecin yi yëpp pour ñu faj ko waaye médecin bi ñëw da man ci moom dara kenn mën ta fexe ba faj ko ba loolu amee nag yàlla nee na yow di loolu lañ nettali waaye xisa bi nekkul loolu xisa bi mu ngi nekk lii dëgg yonent yàlla Souleymane alayhi salaatu wasalaam dafa am bis muy sangu ba muy sangu dem ba ci benn néeg soxnaam buñ daan tuddee Umayma dégg nga ko wala Amina ci seen langue ñoom suñ langue ñun Umayma moom nga xamante ni moo nekkoon soxnaam Souleymane daal di dugg néegam bëgg a sangu summi yëreem daal di summi jaaro bi teg ko ci kaw lal Umayma benn jinne daal di soppeeku jël melokaanu yonent yàlla Souleymane alayhi salaatu wasalaam fekk Souleymane mu ngi ci biir wala di sant ñëw ci Umayma nag ne ko jox ma sama jaaro bi Umayma nag jàpp na Souleymane mooy wax ak moom rek mu daal di jël jaaro bi mu jox ko mu daal di jël jaaro bi moom jinne bi daal di koy sol nekkar Souleymane sekkeram yépp ci jaaro bi ci la nekk li tax yàlla tàggatoo na ko ngelaw li jinne yi dégg nga ko lépp ñanaaw léegi lu wax mu Souleymane xam nekk ne secret bi si jaaro boobu ci la nekk ba yàlla dafay loolu nag jinne ji daal dem toog seen ba mooy wàll xëy naa la ko si jësal dana ko wax ci biir mu daal dem toog seen ba ate woo nit ñi ak jinne yi ne leen ñëw leen man maay Souleymane waaye ñoom ku ñëw la boo xoolal dana ko yow doo Souleymane waaw ñu ne nag Souleymane daal di génn ba mu ñëwee génn dugg ci nekk Umayma nag na ko ànd ma jaar ma tegal fii mu ne ko déet yéen jinne nii ngeen def rek da ngeen xaar ba Souleymane nekk ci biir wala di sangu rek ngeen soppe ko yore melokaanu Souleymane ne Souleymane la te fekk ne ko Souleymane ñëw na fi léegi ba jël jaaro Souleymane xam na daf na toofi doon mu tiit jaaxle lool mu tiit jaaxle lool xamul nu muy def xam na ne fi mu toll nii pouvoir am dem na fi mu toll nii léegi amatul benn pexe ñu ne mu daal di toog benn place tëju daf xalwa bi nee nañ am na fa ñeent fukki fan yoo xamante ne Souleymane mu ngi tëju génn fekk boobu yàlla nga koy yàq yàlla ko bëggoon xamal ne ko sa ngóor gi nga yore nii jinne yi topp laak xayawaanaat yi ba nam lay sax di wax ak yow wudiwul yi tayr yi ñëpp di wax ak yow bu yaakaar ne sa doole la tey dinaa la wan ne la dafa am lu nekk ci yow moo tax ñu lay topp rek waaye loolu bis bu dañee rek fa tabarakallah da nga xam ne dara nekkatu ci yow
léegi nag Souleymane ba mu xamee ne kon ba kenn si dee moo ñëw soppee ko melokaanam daal di jël jaar ba mu xam ne fi mu toll nii pouvoir am dee na mu daal tiit bañ na ñu jàpp ko mu daal tëju ba mu tëjoo rek commencé di sabal borom di tuub di dellu si yàlla ñeent fan yoo xamante ni kenn gisul yonent yàlla Souleymane mu ngi ci yàlla am di tuub di dellu si borom subhanahu wa taala jinne ji daal di naawee ci kaw séet yi waaw ba jinne ji naawee fekk boobu nit ñi ñëw nag ak moomi jinne mi xool nañ ko xam ne kii du Souleymane xëy na am na lu mu tax ba ñëw tax toog na mooy Souleymane moo xam ne pexe du sotti léegi mën ta toog moom tamit mu daal di naaw eñaane yonent yàlla Souleymane daal di jël jaar bi sànni ko ci biir géej gi ba nga ko sànni ci biir géej gi Souleymane nekk ci biir xalwaam nekk ci biir xalwaam ba yàlla dogal yonent yàlla Souleymane alayhi salaatu wasalaam génn ba mu génnee soxnaam bi nga xamante ni ci la aye woon ba dem dugg ba di sangu tekk jaaram teg ko ci kaw lal bi jële ji ñëw jël melokaanam wax ko ne ko jox ma jaaro mu jox ko jaaro bi soxna si daal aye Souleymane jox ko dépasse mu dem mu war a dem ci marché daal di dugg fekk yàlla dogal na ba jinne ji sànnee jaaro ba ci biir ndox mi yebal na benn jën na ko jaaro boobu dafa am mission bu ma koy doxal Souleymane te Souleymane mission bi jeexul récupérer ma jaaro ba mu wan na ma ko jën daal dama ne jaaro bi Souleymane moo xëyee jox jabar ji dépense ne ko demal nga jënd ndugi marché yàlla dogal jabar ji dem ba nu di dugg ba yàlla dogal mu jënd waaw ci taw feex waaw ba mu jëndee jënd ñëw waas jënd wi ba mu waasa jënd wi ba xotte ko ba bëgg koo rof rek daal di gis jaaro bi xàmmee jaaro bi woo Souleymane ne ko gis naa sa jaaro bi waaw Souleymane daal di ñëw ba mu ñëwee daal di récupérer jaaro ne ko xamoon naa ko de jaaro mëntoon ñàkk dee saa si man xool maa ngi ne dañ ci jàngatee ne ñaan amul lu mënut ñaan amul lu mënut de ku ci nekk ci jafe-jafe jaaxle nga gis loo xamante ni ñàkk nga ko taw nga xam ne lii kenn nga ko dellu ko yàlla daw nga tuub dellu sa borom nga daal di ñaan ñii def xalwa ci dañuy sukkandiku ci loolu def xalwa ñii def xalwa ñetti fan ñii xalwa juróom-ñaari fan ñii xalwa ñeenti fan gis nga ñaan moo tax Souleymane jëlaat ci jaar bi waaw Souleymane daal di jotaat si jaaro bi ba mu jotee si jaaro bi daal di demaat waaw toog ci kaw séddale ba mel ni mu melaatoon jinne yëpp xam ne kii mooy yoonu yàlla Souleymane mu daal di dellusiwaat xisa boobu nag moom lay alxuraan di nettali léegi nag yow di ñoom ñoo nettali na déedéet xisa bi demeewul noonu ñoom dañoo wax ne Souleymane daal jabar bi yooyu nga xamante ni ñoom la yoroon dégg nga ko waxoon ne guddi gi ñëpp kenn ku si nekk dana am lu mu seq ak yow bu seqee ak yow dana mat dégg nga ko góor yi ñett téeméer lañ jaam yi nekk juróom-ñaar téeméer ku si nekk ba amee doom bu góor ñoom ñëpp ñu nekk arme nekk geesu boo xamante nii bu bëggee yebal xare ñoom lay takk xare jox leen ko xam ne ñii samay doom lañ yow di ñoom nettali xisa boobu kon dañuy juñ ne Souleymane ko bëggoon jigéen la te nag ay bu mel noonu kenn war koo teg ci aw yonent ay bu mel noonu ñoo xamante ne yàlla dañ leen muusal ay maasum lañ dégg nga ko ñoom duñu mooy yàlla kenn warta ay yëkkati ay bu mel noonu di ko teg seen kaw waaye lii dëgg mooy Souleymane dafa tekki jaare bi bàyyi ko ci kaw la jële ji ñëw jël melokaanam daal di dem toog ci kaw sës ba ba mu xamee naa gars yi xamee nañ ko nekkoon moom mu jël jaaro bi daal di koy sànni ngir bëgg a toroxal Souleymane yàlla dogal soxnaam dem marché jël wa xotti biir bi fekk ci jaaro bi Souleymane récupéré jaaro bi ba mu récupéré jaaro bi daal di jël nguuram kon xisa boobu moom mooy dëgg xisa bu nekk bi yow di ñëw na ko nettali waa nekk dëgg ñu bàyyi si xel moom lay alquran di nettali naan waa xëy naa ñu sànni ala kursi séesam ba jasanan jëmmu dina ji ñëw na jël na jaaro ba dem na toog su ma anaa ba topp mu daal di dellu de Souleymane daal dellu si yàlla xam ne léegi musiba am na xaal mu ngay wax moom Souleymane rabbi yow sama borom expliqué li jégal ma waa li may ma mun kam nguur goo xamante ni laayen mbaq di yeey li aat ñeel kenn min ba su ma gannaaw fay ma nguur goo xamante kenn du ko am naka yow yàlla anda yow daal alwahabu yaa mayaakoon yow yàlla yaa ki nga xamante ni yaa maye nguur may ma nguur gu mel noonu su fekkee ne da ngaa jàpp ne Souleymane jaaro ba moom la wacc ba mu wàccee jaaro ba dina ji ñëw ko kon jàpp na waa xëy naa la kursi jësadal sées ba jëmm ji nga xam moom lañ fa sànni mu toog fa da ngay jàpp ne kon ba lan la mooy dina ji su fekkee ne loolu nga jàpp su fekkee da ngaa jàpp ne Souleymane ñett téeméer soxna yi nga xamante ni ñoom la waxoon ne dana seq ak ñoom ak juróom-ñaar téeméer soxna yi yàlla may ko si benn doom si soxna yi kenn si ñoom nekkul nit mu judd nekk xale boo xamante ni mënul dara bu xëyee daal dañ koy defar rek daal di koy teg ci kaw séet bi kon jàpp na waa xëy naa la kursi jasadan jëmm jooju moo nekk xale boobu nga xamante ni mënutoon dara waaye lii dëgg daal mooy jinne ji waa xëy naa la kursi jasadan loolu mooy dëgg naka yow yàlla anta yow daal alwahaabu yaay buur bi nga xam ne yaay maye yow yàlla yaay buur bi nga xamante ni yaay maye koo may mu am waaye koo may du am dara may ma nguur goo xam ne kenn dootu ko am
moo tax tamit yàlla may ko nguur goo xamante ni fa tabarakallahu kenn mos a gis nguur gu toll ngir nguur ak yonent yàlla Suleymaan ngelaw rek nga yor foo bëgg a def rek ngelaw daal la dafay yóbbu fa tabarakallahu jinne yi yàlla tàggatal ko yàlla jël ko lépp yàlla daal di koy tàggatal fa saxar naa ñaan nga nangu la yàlla nee na fa saxar naa nga tàggatal loo ñëw pour yaa ngelaw te diir dana daw di am nañ ci ndigalam ruqaa di aji yombalal ko di aji nooy ngelaw loo xamante ngelaw tàng de waaw nekkoon ngelaw loo xam bu Suleymaan duggee bu yéegee dafay yàq day wàcc de dafay mel ni oto boo xam ne ko kilif boo duggee dafay neex fa tabarakallahu waaw ruqaa ngelaw lu nooy ngelaw loo xamante ni ngelaw lu neex la du la lor nekkoon ngelaw tàng de ngelaw ruqaa xay sa asaab fu mu ko mën a jotee mu ne fu mu bëgg dem rek yàlla wax na ko acca ngelaw laa nga jël mu yóbbu la mu nekk avion wa sayaatina boo ko firee seytaan jinne nga koy firee wa sayaatina jinne yi ku la banaa yi da nga ko am na ñëpp ñuy tabax yàlla tàggatal ko jinne yi am na ci mboolem jinne yi ñoo xam tabax la ñuy def di ko tabaxal ay immeuble rek wa xawaasin am na jinne yoo xam ne ñu xuus si biir géej gi di ko génneel wurus kon wa sayaatina jinne yi ku la banaa yi bépp aji tabax wa xawaasin ak xuusaakoon am na si jinne yi ñoo xamante ni ñu ngi koy xuusal da nga ko di dem ci géej gi di ko indil wurus loolu am na si ñoo xam ne ñu ngi koy tabax ay santé yàlla nee na aaxarin am na ñeneen mu xaral ni na ñuy lënkale fi astab si jéng yi am na si yeneen jinne yi ñoo xamante ni ñoom Suleymaan mën na leen ba nga xamante ni buñ mooyaan yàlla daf leen di jéng yi yow la dugal leen ko sa daal di leen tëj liñ mii noonu mooy jinne mooy nit mooy gis jinne daal di daw waaye nit koo xamante ni yaa jàpp jinne daal di koy monate jéng ko tëj ko ko loolu dégg nañ nguur gu nekk rek dégg nañ nguur gu nekk waaye nguur guy jàpp ay jinne moom dafa ay prisonniers dégg guñ ko nguur gi yonent yàlla Suleymaan dong mu amoon ay prisonniers yoo xam ne signé jinne la kon Suleymaan amoon prisonnier jinne waa ñàkkee fan sax jinne yi jëlee dafa nag waa xëri na ñeneen mu xaral na ñuy lënkale fi asfaar si yëngi yi yàlla wax loolu kon li yëpp yàlla ne maa ko defoon Suleymaan na ko haasa lii ataaw suñu may la fam mun xewalul lii yëpp man maa la ko may mu nekk xewal boo xamante ni jox naa la ko kon nag xewalu yow Suleymaan awam si wala nga jàpp ko bi xëyri hisaabin si loolu hisaab jël ko man maa la ko jox te doo si am benn coono jàpp ko nekk alal yoo xamante ni da nga koy liggéey di am coono de déedéet awam si bëggee hisaab jël ko mu nekk alal yoo xamante ni man maa la ko jox yow Suleymaan tey tamit doo ci am benn coono tey tamit bu ëllëgee du ma la ci hisaab si dara du ma la ci hisaab si dara wéy na la woo naka mel na ko la sul ba àgg jege yàlla nee na Suleymaan ku ñuy jege la woon woo sama abin ak rafet delluwaay Suleymaan ku mënoon tuub dellu si borom la woon waskur fàttalikul ba tey xam naa suñu jàpp ayub isnaada ba mu woowee rabbu borom am na naka man ma seenaan laana ma seytaanu binus bin ci lor waa azabi ak mbugal mu ne fàttalikul ba tey tamit yonent yàlla ayuba alayhi salaatu wasalaam mu nekkaat beneen xisama mit dafa bëri yonent yu si yàlla tudd yonent yàlla ayuba alayhi salaam moom itamit kenn na si yonent yi yàllaa ko yónni mu nekkoon yonent boo xamante ni yàlla da koy yónnee nattoon ko nag ayuba njëlbeenam dafa neexoon du bëri ay soxna bëri ay doom lool yàlla jox ko alal ju dul jeex ci ay gàtt da nga ko ay kër yu bëri lépp loo xalaat ci teranga doomu aadama du ko am rek yàlla joxoon na ko ayuba teranga àdduna boo xalaat rek yàlla joxoon na ko ayuba ñu dem parce que nag yàlla daal di natt ayuba daal di feebar ba mu feebaree doom yi commencé di dee ba defee benn doom jabar yi su ñàkk ngoor ñëpp daal di fay leen ñi bi seen kër bàyyi na ko kay mënatuñu ànd ku ñàkk moom kay bu neexee mën nañu ànd ak yow waaye ñun fi mu toll nii moom boo xëyee amatoo loo joxe dépense da ngay yokki bari yore nga am ñu xool mënatuñu ànd ak yow moom kay ne mënatoo suñ ñun dara moom bàyyi ñu dalaa suñ kër lay suñ kër bàyyi suñ bàyyi dundal ñu ñoom ñu mënatuñ dara wala suñ jàmm ñu waaye yow ni mënatoo dara bàyyi ñu dem ñëpp daal di koy daw ba ci nouveau gum daan woote taalibe mi ko toppoon ñëpp daal di daw ayuba ngir feebar gëm feebar ayuba feebar na ba mënatu dara mënatu ko ñëpp daw nañ doom yi dee nañ soxna yi fay nañ gàtt yi nga am moom la yoroon gàtt yi yëpp dee nañ jàll desatu dara lu moom si jëmmi boppam ak benn soxna bu ñuy wax rahmatullahi rahmatullahi rek moom la yoon jaar ayuba dese wax nañ ne ayuba feebar na ba sonn ba mujj gi soxnaam rahmatullahi moo ne ko ñëpp danañ daw waaye man du ma dem moo tax foo fekk mbooloo rek donte nga xam am na ñu ñàkk ngor waaye dana am ñoo xamante ne yàlla tàggal na leen seen biir moo xam kenn lay nekk wala ñaar wala ñett waaye dana am ñoo xam ne yàlla tàggal na leen seen biir ñoo xamante ni ñoom buy neex
ñoo ngi yewee ànd waaye buy naqatil ñoo ngi yewee ànd ñëpp dem nañ rahmatullah ne ko mukk man du ma dem maa ngi yewee ànd waaw du ma ànd ak yow muy neex ma naqade ma bàyyi la fi donc ñëpp dem nañ li nga yoroon ñëpp ci alal ci ay gàtt yëpp dee nañ man du tax ma dem bàyyi la fi damay lekk di ànd ak yow dañ la am xëy kër gi duñ am luy lekk jëkkër jaa ngi feebar ndaw saa ngi toog du xam nu muy def te mën da liggéey wax nañ ne sax bis jot na da nga ko mu ne léegi nag xaaral na génn dem uti liggéey comme ni koy jigéen ñi defee rek yéen jigéen ñi nga xam seen jigéen dañoo néew doole nga xam ne ñu génn buñ xëyee dem liggéeyi mën am na ñëw ba si kër ga Ayuba dem na ba tollu foofu jabaram mu daan xëy di liggéeyi da nga ko buñ ko fayee mu ñëw togg ci toppatoo jëkkëram pour jox ko lu nekk mu mën a am lu lekk dem parce que nit ñi commencé daw jabaram waaw naan jabar Ayuba bu ko kenn joxati fóot jëkkëram dafa ràmbu ku ko jox sa fóot bu fóotee sa yére ràmbu bi topp jëkkëram mën na laa romb waaw ndaw si ni mu woosee ni mu tilimee ki nga xam benn yére la am di ko commencé di ko daw xam lu xew léegi si jamono rek fekkee na ngaa ñàkk noonu la de waaw am na ci ñoo xamante ni boo ñëwee fi mu toll nii bëgg nga liggéey leen buñ la xoolee xam ne yaay nangam duñ la nangoo jox liggéey loolu la ñuy wax seen xel nit ñaa ngi daw soxna yonent Yàlla Ayuba naan jëkkëram dafa ràmb ku ko jox fóot bu ko fóotee dana ràmb ku ko jox sa togg mu toggal la ko boo ko lekkee da nga ràmb wax ju ban ju nekk ñu koy wax ci moom saay yi ñu ngi ñëw naan ko ni nga rafetee nii soo ñëw rek joxañ sa bopp rek ñu jox la sa dépense nga dem sa yoon muy bañ waaw yàlla may na ko jëlaat fan mooy ramatulaay ba mu nekkee ci loolu nekk ci loolu ndeysaan ndaw si dem ba kum dem dootu ko nangoo jox liggéey mujj gi ndaw si commencé di jaay ay yéreem bu jaay yére daal yóbbul Ayuba togg da nga ko jox ko mu lekk ba suur mu daal di koy jiwal yaram foo forete ko Ayuba dem na ba nga xam ne waa dëkk ba ñëpp dañoo ànd ne nañ ko génne dëkk bi kii wóoru sax ñu bàyyi ñu ko bàyyi ci dëkk bi feebar bi mu yore ni dafay walaat buñ ko bàyyi ci dëkk bi danañu wàll suñu demee suñu jabar ñëpp nañ ko génne dëkk bi génne ko ci dëkk bi yóbbu ko ba ci àll ba sànni ko comme ni ñuy sànni métti desul ba mu waat kenn lu dul mu waat soxnaam kese soxnaam mooy xëy ñëw toppatoo li ñuy lekk yóbbul ko daal di koy toppatoo dem ba si kanam soxla ci ñu métti ko jaay na ay yërëm ba mu jeex mujj gi fekk ñaari létt la ko yàlla joxoon ci karaw bi arab yi dañoo mën a gudd karaw dem na ba amatul lu loo xamante ni mën na koo liggéey ak lu mu jaay ngir jox jëkkëram mu lekk ak moom lu mu lekk mujj gi mu daal dagg nag benn jubbu ci moom daal la ko yóbbu ci marché ba jaay ko kanam ko rafet lool ñëpp di ko nekkaat ba nga ko jaayee ñëw Ayuba na ko fan yëpp yaa ngi xëy amoo liggéey tax nga xëy ñëw daal di may indil lu ma lekk fan nga ko jëlee du ma ko lekk mukk loolu nga xamante da nga ma waxee foo ko jëlee gisee ko Ayuba lu muy sonn ak lu muy ñàkk nang mu ta dugal ci gémmiñ ci loo xamante ni lu ko lewul la heure bu ndaw si ñëwee rek dana ko laaj nag lii foo ko jëlee yenn saa yi ma ne ko sama yére laa jaay andi ko moom lañ lekk moom laa la toggalee ni mu nang ko lekk waaye gis na ndaw si toog na ay fan liggéeyut mu xëy andil ko mu laaj ndaw si nangu koo wax du ma ko lekk parce que li ngay xaw ma ndax li may lekk lew na ma wala lewul ma du ma ko lekk mukk damay xaar ba xam ndax lew na ma wala lewul ma bu fekkee ne da ngaa njaaloo dem jaay sa bopp ñëw andil ma bu ma wéree dinaa la dóor téeméeri yàq ndaw si na ko njaaloo ma de damaa xam ne dëkk bi métti na te fi mu toll ni kenn nangatuma jël moo tax ma dagg sama benn jubu bi yóbbu ko sama bi jaay ko loolu ci laa toggaañ daal li koy jox Ayuba daal di mer na ko daf nga loo xamante ni ëpp na daf nga loo xamante ni sant nga la ko kenn sant la ko njaaloo waaye su ma wéree gëñ ko ci yàlla ko dinaa la doo téeméer ya ñu nekk ci xaal boobu dañuy xëy di am luñu lekk sonn lool bu ko soxna si jegee mu mel soxna ci ngir lu mu daf noonu na ko sëri ma bul ma jegee te soxna si moo koy toppatoo ñu nekk ci xaal boobu ba mujj gi nag sax yi nag commencé di lekk yaramu yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu salaam weñ yi commencé di ko lekk bañ koy lekk di ko lekk ba dara desul lu nag fi mu toll ñu mën a yegg ci xol bi Ayuba daal di yóoxu ne yàlla nag wax dëgg yàlla sax yi yegg weñ yi may naa la ñu lekk sama yaram man maa ko moom boobu bu la neexee mën nañ ko def man maa ko moom waaye xol bi nga xam moom la lay tuddee xol boobu moom wax dëgg yàlla moom xajoo leen ci foofu moom may leen ñu yegg fa wax leen buñ yegg sama xol bi fa la ñaanee dégg nga ko mooy ñaan bi muy waxoon ne ani masale duru waan arhamur rahim fekk boobu sax yi ñoo ñëw ba bëgg a lekk xolam mu ne yàlla xol yi sax yi nag bu ñu yegg sama xol ak weñ bu ñu yegg sama xol parce que xol bi ci la lay tuddee te suñ ko lekkee dootuma am lu ma la tuddee yàlla xam na Ayuba mii ku mën a muñ la si saa si rek yàlla na ko Ayuba mu ne ko dóolal sa tànk ci suuf Ayuba daal jël tànkam dóol ko suuf mooy anir bi asakal da nga ko mu daal jël ut ko biri nekk mu jël tànkam daal di koy dóor suuf ba mu ko dóoral suuf ndox daal di balla ndox moo xamante ni kenn xam fu mu bayee ko
mu ne ko sangu mu sangu ba mu sangoo daal di tere saa si góom yi yëpp wér da nga mu mel nu melaatoon mel ne mosoo nekk ku feebar mel nu melaatoon rafet lool fa tabarakallahu fekk soxna si dafa génn ngir utu luñu lekk ba mu ñëwee fekk yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu salaam ak melokaan wi moom xamewu ko pour moom kenn moo ñëw si kër gi gan la ñu am mu ngi koy daw ñi moo ko naan ko bu fekkee ab saay-saay nga man jabar jàmbur la bàyyi ma jabar jàmbur la Ayuba ne ko déedéet taxawal mën nga sa jëkkër Ayuba ndaw si daal daanu saa si moom xam Ayuba daal di koy ximale ba mu ximalee mu ne ko déet Ayuba yaa nekk nii mu ne ko waaw maa nekk nii mu ne ko yàlla ma dimbale man daal maa toog ba kanam weñ yi ak sax yi dana lekk sama xol bi ma ne an ni masina duru wante arhamu rahimina ba mu waxee loolu rek yàlla na nga urtu dirika ma jël sama tànk daal di koy dóor suuf ndox mi daal di ball yàlla ma sangu ci ba ma ci sangoo wéet ci saasi mu wéeraat ci saasi ba wéeree ci saasi lépp lu mu yoroon ci alal yàlla jëlaat yàlla fa tabarakallahu delloo ko gàtt yi nga xamante ni deewoon nañ nit ñi nga xam ñoo ko toppoon ñëpp kër yi nga xamante ni amoon na ko ñu jaay ko yi ñu tay ko yëpp yàlla delloo lépp loo xamante ni yoroon na ko ci teraanga rek yàlla nga ne ma delloowaat ko soxnaam si nga xam ne nekkoon nag moom di ko toppatoo ba yàlla dogal mu màggat yàlla soppalaat ko mu nekk xale boo xamante ni xale bu ndaw la toll ci fanweer ak ñett toll ci fanweer ak ñett nekk soxna soo xamante ni soxna si ndaw la gannaaw bi nee nañ Ayuba soxna si jural na ko ay doom yu bëri jural na ko ñaar fukki doom ak juróom ba gannaaw bi yonent Yàlla Ayuba si boppam takkaat na ay soxna yu bëri lu toll téeméeri soxna takkaat na leen moom yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam kon teraanga ko yàlla joxoon yëpp delloo na ko kese woon na la alquran naan da nga ko wéy na loolu naka ñeel na ko wa Ayuba wa fàttalikul xam naa suñu jaam Ayuba isnaata ba mu wooyee rabo borom am ni naka man mas yéena laal ne ma da nga ko seytaana binus bin ci loor wansar nag mbugal yàlla damaa feebar da seytaana laal na ma saa yaa ngi lekk bëgg a lekk sama xol bi lekk na sama yaram moom jeex ñu ngi bëgg a lekk sama xol bi yàlla dimbale ma yàlla ko urkut dóoral biriji la sa tànk bi haada lii daal muxtasalul sanguwaay boo dóoree sa tànk ndox dana génn bu ko defee nga daal di sang mu dóor tànk nga ndox daal di génn baari di ndox mu sedd guy wasalaamu ak naanu waay mu daal di sangu ba set naan ba nga xam fi mu toll nii biir bi fees na lépp lu nekkoon ci yaramam mi ci loo xamoon ay góom lépp daal di wér yàlla nee na ba mu wéree woo xam naa loo ëllëg ma delloo ay njabootam ña dawoon ñëpp soxna yi nga xamante ni daw nañ dem seen kër bàyyi na Ayuba mënatu leen yore kenn ku ci nekk sa càmm yi ngay jiital ne laa ko delluwaatal sa waaye kat dafa mel ne woomal la léegi nga ñëwaat wala ñu moom kay sa daana mënoon rek waaye xam naa ne yow góor gu baax nga góor gëm la te ni ñu ñàkkee ngóor de taaliba yi dawoon ñoom tamit ñu ngi commencé di ñëw man kay xam naa ne àdduna bi maa ngi gën sëriñ sama sëriñ keñ moo man ci àdduna bi waaye ñoom ay yoon la ñoom luñ topp nit yàlla nee na mu delluwaat ko lépp woo am naa ma daal may loo ñel ko ëllëgoo ma njabootam wa mis lowum lu toll ni ñoom maam am nañu ñoom ma delloo ko lu mu yoroon ba joxaat ko kem bu toll noonu kon yàlla fay na ko ba dugalal maanaam mu delloo ko la mu yoroon ba joxaat ko kem bu toll noonu rahmatan mu nekk yërmande mi naa bu bàyyi ko si ñun wa zikra ak waaraate yàlla nee na mu nekk yërmande si ñun ak waaraate léewlu albabi nag xisa bi waaraate la ci képp koo xam am na xel liñ ciy jàngate mooy képp ko yàlla teg na mu yor xool ci yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu wasalaam gis nga Ayuba nattu ba yàlla tegoon waaye da ngay nekk fii ci àdduna yàlla tawal teranga du lu jeex nga xëy Amérique daal di juutu nga daal di ñàkk lépp te ngay taxoon naan dañ ma liggéey diw génnewu ma ko ci moom daal di wax ci man lu baax lu bon rek la daal wax ci man xam naa ne moom ma liggéey diw sama ñàkk gi ma ñàkkee génnewul mis sama soxna yi fay dem diw xam naa ñoo yàq seen jaar fekk yàlla natt rek yàlla dégg natt kon ba nekk ci àdduna muy neex dem parce que dama naqare muñal comme doonoon Ayuba wala si yoon jaa Ayuba nga daal di muñ te xam na Ayuba moom moo la gënoon te ba muñee yàlla dama ko nag waaye nekk ci àdduna yàlla dina defal xéwal yàlla dina defal xéwal dem parce que nag xéwal ba soppeeku yàlla tey la nattu lu diisee nga yokkaat sa bopp bàkkaar bi naan nit ñi am liggéey ñoo ma def nangam ñoo ma dëdd rek nit ñi ñoo ma def nangam te fekk yàlla la natt yow yàlla natt na la ba pare mu ngi lay yokkal bàkkaar kon ñu bàyyi ci xel ku ci yàlla natt tamit nga nekkoon ci tool nga bàyyi xel na Ayuba nekkoon na ci noonu nga daal di waar ci loolu yàlla nga ne waaraatale ci ñi nga xam ne borom xel it waxus jàppal bie dika sa loxo jëkk sa ak poñet yàlla na ko gëñul nga nag ba sa jabar ñëwee ne la damaa jaay sama jubbu nga ne ko suma wéree dinaa la dóor téeméeri yar utal benn bant rek ci bant yi wow yi benn bant rek bu ñàkk solo bu woyof
nga taw ko ci benn yoon rek kafaara ko sa ngëñ jam sa ngay kafaara di woor ñaari weer rek dafa goral jàmm da nga ko daf nangam loolu jar ko yow utal benn bant bu woyof rek fekk ñun am na benn bant boo xam ne mu ngi fegal bant boo xam ne mu ngi commencé di furo sax max commencé nañ ko du lekk yàlla ko jëlal bant boobu rek nga dóor ko soxla si benn yoon boo ko dóoree soxla si benn yoon rek mën na ne kafaara nga téeméer yi ñoo waxoon ne moom nga koy dóor parce que da nga ko gënoon boo ko jàppale bii di sa loxo dëkk sa ak poñet wala nga dóor bii ci moom dóor ko wala tëna bul tinu mooy bul kafaara waaw innaa naka ñun wajadnaahu fekk nañ ayuba sabiran yàlla na ne fekk nañ ko mu nekk jàmm bu mën a doon nee ma baax na alaa bu jàmm innoo naka moom ayuba awwaa ku mën a tuub la dellu ci borom subhanahu wa taala wa fàttalikul xebaat na suñu jaam Ibrahima wa Isaaqa wa Yaqub ay ulul aydi ñooy borom mbooloo ñi nga xamante ne yàlla joxoon na la mbooloo wal absaari ak borom gis-gis yi innaa naka ñun axlas naam sell nañu yan bi xaalisatin ak sellal sikara daari si tudd ak àllaaxira yàlla nee na ñii ñëpp samay ndaw leen man maa leen tànn sellal leen ci ëllëg yawmul qiyaam àllaaxira ñu bokk ci ñi nga xam ñooy sama jaami sell yi way noonu naka ñoom xam naa ko ñun la minal Mustafa ñu bokk ñu tànn nii ma wax la nii muy Ibrahima Isaaqa Yaquba te jàng nañ seen histoire ñoom ñëpp yàlla nee na man maa leen tànn daf leen ci yàq ñoom laa bokk ci ñi ma tànn boole leen ci axyaar yi yàlla ñu ci yàlla boole axyaar yi yàlla ñu ci yàlla boole waaw ba léegi yàlla ngi tànn waaw dafa am benn mag may waxtaan ñoom bés dañuy wax ndaw rek ak lu la yàlla teg ci yoon yenn saa yi da nga toog bés kanam nga naan di tiit sa bopp man yow di waxtaan moom ma ne ko war nga maa ñaanal de mu ne ma ñaan ci laan ma ne ko ndaw lañ de te ndaw moom ndaw la rek man naa xëy tartis de parce que bu baax dana ñaaw de mu ne ma na sa xel dal ma ne ko sama xel ni muy dalee mu ne ma kanaa xamoon ne yàlla dafay tànn ma ne ko yàlla ni muy tànnee mu ne ma gis nga baykat bi bu bayee ba neer wàcc ni muy tànn jiwu xool ci gerte gi kemb yu gën a baax tànn ko daal di koy sol ci bureau bu nawet jotee mu mën ko bayaat tànn jiwu ba mu set mu ne yàlla noonu lay tànnee lu àdduna yàqu yàlla dana fi bàyyi ñoo xamante ni ñoom duñu yàqu ñooy defar nit ñi waaw yàlla dana fi bàyyi ñoo xamante ni duñu yàq ñooy defar nit ñi da ngaa yaakaar ni nga mel yaa ko def sa bopp dafa ko sa bopp yàlla la tànn boole la ci maa ko kon nag amin moo tax yàlla nañu yàlla boole suñu tànn yàlla nañu yàlla boole suñu tànn te ñu bañ a naagu nag ñu bañ a naagu parce que naagu baaxul boo jàppee ne yow fi mu toll nii alhamdulilah yàlla jox na la alquran yàlla jox na la xam-xam yaa ngi gis say morom ñu nga taxawal si mbedd mi yow loolu yëpp dafa ko fa tabarakallahu jàpp ne yow nit ku baax nga nit ku baax la seytaane mën na laa moom de buñ fàtte ne seytaane amul sebra booy natt ci kaw suuf te sujootul fa yàlla te fu mujj mooy yàlla rëbb ko génne ko fi nga xam ne mooy diwaanu rahma mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu yor kon nag buñ naagu yàlla nañu yàlla boole suñu tànn waskur fàttalikul Ismaïla ba tey wala sa mu ne fàttalikul Ibrahima ak Ismaïla ak Yasa wasal kifli jàngoon nañ ñoom ñëpp mu ne fàttaliku leen wa kullun képp si ñoom minal axyaar yàlla ne ñu ñëpp si axyaar lañ bokk hada alquran mi zikrun waaraata la waay mu ne alquran waaraata la way na lil muttaqina naka yàlla way ragal yàlla yi la wus na maabin rafet ak li nga xam mooy delluwaay mu ne ñi nga xam ne ragal yàlla alquran la ñuy jël daf ko mu nekk seen waruwaay ba ëllëg yawmal qiyaam yàlla dugaleen aljana janaat sax waay buñ fa duggee yàlla dana dañ koy sax amul